عند الهدى فالكائنات باب زكاة الماشية لي موي بونت اسكاي ندوختير والحرف اك اسكاي مباي والعين اك اسكاي كهي ومصرفها اك سوبانديكوم ني نانكاي جوخ وزكاة الفطر اك اسكاي مورم كور بونت بي لي لاي تريتي دا نا واخ سي asakaay ndoxteef ne ndoxteef rek xar bay gelem ak nak buñ ne mbay rek nak lañ limon ci masabu malik moy ñaar fukki xeyat waye boba lolu mo don jamono am jax xey gën mëna genné ci jamono ji nak mëna hop lolu buñ nekké rek moy wuru sa xaalif ñan koy jox rek moy juroom ñetti xeyat ya nga xamone muram koor moy asaka ji ñi genné gannaaw buñu horé pour mu jangal ñu damu damu ya sappu ci xolu fuqara yu masakine walis leen ñi genn di yalwaade ci bisat xet goga li lay jangalé asaka nak mom la jangalé gannaaw bi mu andé bunta julli tax julle asaka nak yag nañu taxo alquran ñaarel fum ne julli leen rek joxe leen asaka mo cey tagu wa aqimus salata wa atu zakata yuqimuna salata wa yutuna zakata yaangi jang timit fele ci tawbuna inma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa atu zakata yoy du jeex bokku ñu takalo de nga bo demé fiqhu sunna sayyidu sabiq dafa ne ba mat juroom ñett fukki ay ak nangam mais imam qardawi d'accord ci ne limbi mat lolo asaka nak alquran dana ko tuddé tour yu façon yu bari dana ko tuddé zakat ya ko jang ni wa aqimus salata wa atu zakata dana ko tuddé sadaqa ci sarax mom nga jang ci alquran inna sadaqatu lil fuqara dana ko tuddé sax li ñuy tuddé urfu ya ko jang ci alquran mu ne khudhil afwa wa amur bil urf kon turi bari yu façon la sakat nak bo jëlé lu xatal moy tek rek am mu moy ak dolé ndax fa niru luy wañé ko ci saay ta nek luy dolé barké ba ak kom kom bacha batin da afa ta juj nak lay jangalé ñu faratal ko ci xéetu yëneenti yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam motax muné awjib naga waral zakatan asaka fi nisabin naami ci nisabu juri keur kar bay gelem nak bil hawli ci sarta matak hat wal milki ak momel le horin mu ñal ab gor muslimin kay julit nga gene asaka sa fay dana bari de asaka da fay nek ci halal giñ ko jaglel halal giñ ko jaglel ci wax na lako ñenti halal yi mo len teunk mbaytef ndoxtef ke ñetti xeg yu mo leen teunk mo farañ fan ci lepp de nga da fay nek timit alal joju ci som buñ ko jagleel lu matul nisab ken du ci gene asaka bu ci xariyat ba ye fogg man ñeen fuko bu ci nak ye fogg mat fan wer bu ci gelem fogg mat juroom demet de nga na fekk timit mu am hat na hatal ci ndox teef ma na fekk nga mom ko mom gu wer ka ko mom timi na fekk muy gor dibbi bu ko yever mané momé asaka woru ko wer ko bu ko ab jam momé asaka woru ko wer ko so ma tut hat asaka woru ca wer ca bu manké nisab asaka woru ca wer ca yo xaw ma commencé na di wax nisab yi nak fi kulli khamsin bepp jurom min jimalin ci gërem jafa gafa lañ ci génné gatt bu fokk mo taxo la saful ab gatt la doon gatt bu do dañ diko génné ila ak dañ jëm ba ñaar fukk ba'da al arba'a gannaaw ñent wa amé fukki juroomi juroomi gëlem ben gatt fukki gëlem ñaari gatt fukk ak juroomi ak gatt ñaar fukki gëlem ñent gatt ñaar fukki gëlem ak ñent sax ñent gatt ba tay bo démé nak ba am ñaar fukki gëlem ak juroom do ra génné gëlem ñu bintu makam motax mu ne khamsun juroom wa 20 nam ñaar fukku makhadun bintu makhad lañ ci doora genné wala bun labun takon dana nek li sittin ci juroom benn gilem makhsalatina handak fanwer wa xamé fanwer gilem ak juroom benn nga doora genné ñu labun
fi arba'ina aji nek la ci ñeen fukk hiqatun hiqa bo amé ñeen fukk jëlam genn hiqa ba'da 60 ganaw juroom ben ihda ben wa 60 na juroom ben fukk alayha warna ci jafa'atun jafa'a mo gëna reey ci gëlem gëlem sax jaxna fa la gëlem xam tapawuna juroom ñaar fukk ma 60 and ak juroom ben labuna tani lañu genné ihda ben wa 90 na juroom ñent fukk fa hiqatan ñaari hiq lañu genné li tisse ñal na juroom ñent wess doon ñaar fukk min baax de mi ganaw témir fofu ba fofu lu ngay genné wa ba'da ganaw wa amé nak lolu moy témir ak fanwer suwa ba gayir na nga soppi furu da tosketi fara tay asaka ja da fay soppé ko lu mi soppé ko labunatun ben labuna li kulli arba'ina ñal na bepp ñent fukk wa hiqatun ben hiqat tu'ta def na joxé ko ala khamsina ci juroom fukk li da lañ koy joxé ni lañ koy defé boko ci am témir fanwer légui nak had yalla lay teunkal ci makhata labuna ko jafa'a bi mel nona motax mun sinul makhadi khatib bint makhat sanatu men hat la suma dur top nga taxay ha man hat fa man top hat urumusu junji gelem ya mil hajun la bo jele mil mim gi makhat la ben hat lay ham lam gi labun la ñaari hat lay ham khaji hiqala ñetti hat lay ham jim gi kefa'a la juromi hat lay ham wala jenga ñen ñe denga juroom ñaat bay duggu ci juroom ben la denga ben buñ bay nek am hat ba am ci ba duggu ci hatam ñaaral su ko defé kon li lañ koy teñké kon gëlem jeexna mo gëna jafé ci asaka yi mom timit yalla dogal na bari wut lu muy xam ci suñu rew yi suñu rew mi di Senegal rawat na salum kana ñe dëkke jollof dëkke ci wetu murtani ño gëna soxla ko xam loola bu baaxa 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 baax waye li dal moy asaka jëm lañ koy defé legui nak suma salatun top fanwer nisabun moy nisab li bakari ñal nak fanwer yi nak boko amé xam nga lu mat nisab fiha aji war la ca aji nek la ca tabi'a momu nak ibnu amr do ñaari hat lay am tabi'a momu nak takarun gor lay don li jeexna musinatun wala wu jigen fi kulli arba'in aji nek la ci bepp ñeen fukki nak khat barakat yoy jot nañ sala khat barakat mom jot na salatatan ñatt sinina ci ha wa amé fanweri ñeen fukki nak wala ngay gene jigen lay don dana xam tumul lu man ñatt hat mom la jaja ya gëna bëgg nak day fekk ma ngay tebok yoy fi 40 ci ñeen fukk de ni ci xar shatun gatt taskiyatun moy asakal ja ben gatt sa ben gatt moy nek asakal ta denga yota def na joxe ben gatt bobu ila xirena jëm ba ñaar fukk min baadi mi'a gannaaw témir so amé nak témir ak ñaar fukk ben tofu ca muy ñaar témir ñaar fukk ben shaatani mo taxul wa baadaha gannaaw lola témir ñaar fukk ben shaatani témir ñaar fukk gannaaw témir ñaar fukk rek shaatani ni shaatani ya nak dimi asayna jëm ba ñaar témir suma salatun top ñet bo xamé ñaar témir gatt ñet ngay jëlé in tamat ndem matna an fay ni ci ñaar yi le fa tota def na joxe arbahun ñenti gatt ala arbah mi ak ñenti témir gatt an kulli mi'atin fasatun gatt tasiyat ci asakal ga an kulli mi'atin ci bepp témir bu ne ben gatt kon ba leen témir ak ñaar fukk ben la wante deng ko de ngo non ngay defé deng kon asakaay gatt ngo mom yombuna so xamé ñeen fukk gatt ben gatt rek ca war law qas ya lu bari la duko dere ñeen fukk ba ci témir ak ñaar fukk yeb denga lool la kon law qas ya matna juroom ñett fukk gatt aha wa ka sa ca nak denga lool ngay def denga fofa ngay continuer ñeen fukk ba témir ak ñaar fukk denga de digënté bi yeb law qas la la ko dere timit témir ak ñaar fukk baba ngay amé ñaat téméri gatt lepp law xass la da doora gënë ñatt fa nga amé manam timit ñaat téméri gatt baba ngay amé ñenti téméri gatt ci waxi ñan na fofu yepp law xass la nga doora gënë ñenti téméri bu ko uppé na nga commencé téméri bu ne ben gatt de nga dé téméri bu ne ben gatt téwé bu né ben gatt bu manki témé rek ci law xass la wa amone juroomi témé yu manki ben ñent ci wër gatt la ngay gëné juroom ben témé yu manki ben dim juroomi gatt la ngay gëné digënté moy law xass la dénga
mu ngok de nga dafa am na wi ñu tapu ci xéeti gilem yi ak ci xéeti gatt ci xarak bay mo tax mo ne wuduma tapes na buxtun gilemu buxti may borom ñaar yi jagan yi yu reey li la arab demé ko gilem yi arab yi wal maqsum bay da lañ ko tapu yi da lañ jëme ko ci xaar wal jamus nag bu reey reey yoyu ñu ratte li tar yi mew yu bari ya to xass def na laqal ko li bakkal mu dem ci sunnabi da lay ko non lañ koy jëme mu jëm nak legi banen nisab bu ñuy tuddé tandarma de nga dé yi nga xamé day meñni da na ci duggal région ba ak yeneen ya ci haju motax mu ne qadru nisabit tamri limab nisabu tandarma wal hubub ak pep yi khamsatu awsuqin juroomi dabu usuq la waye nak bi sharti ti bi ci sartay tey ga na fekk ñu man ko lek bu doon dugum ñu man ko mbol di neex ca yoy ko am lu mat juroomi tabi wusuf boko don jam gam le dal ci sun jamono ji ni ko don di ka gam na juroom beeli bari go jam juroom ñaar waye boko seta ta ko da dal mat juroom ñetti bari go dama ci xalli lim bi ko andi juroom ñetti bari go lay tollo juroom ñetti bari go ci dugum ya ko am wala ci mbokk wala ci cheef wala ci tandarma wala ci resin demet su boba non lañ koy genné asaka nga commencé na naté kay bo am ya xam juroom ñent yeb ya mom comme ya yalla taw fukel ba nga jox ko faraw yu masakin ak la def ko juroom ñett xéet ya su fekké na nak ya arwaté jëral juroom ñentel ba jann walu yeb jann walu nga jox ko faraw yu ak masakin imam malik nak bi muy lim ci jamonoom ci asaka ñaar fukki xéet la limon dañ wara jëne asaka lool nak mo dafa wona jamonoom ja ganaw ci yamaar yenen xéet yu genn yenn ci borom xam xam ye duggal ko ci xam ci ño xamé tamit dañu taxaw rek fa malik taxawal loola mo ñu yobbu tay ba ci jarta ji ngay degg suñu rew mu xam warante lool ay 1800 yoy la jarta dugg ci suñu rew ni jarta ni jarta ngeen jëk feñe amerique waye bo wa jarta do dafa amone père comme ni mango am feñe borom xam xam ye taw ci ni nañ ko ci duggal xam na diw ni nañ ko ci duggal ba jarta feñe nak fi ci suñu rew yi nak suñu borom xam xam tamit xam ci wérante imam la jeb la yes ne duñ ko genné afaka jël gonja yobbu nako misra yobbu nako égypte fu ne mu ne dal hënd la man duñ ko genné afaka ku melni sayyidul hajj malik dafa ne dañ koy genné asaka na fokh ñu xol masla ci fuqaraaw yi masakin yi ta moy li hepp ci luñu bay ci suñu rew mi ta dañ nañ koy jaayat di ca fajj soxla ak yoya ne kon nañ ko genné asaka waxna ko ci téré ba def ca kifayatu raqibin sama la jibla ñu sama téré sax la ci def talif ba ne ñu ca genné asaka bindon nañ sukayru ju timit laaj ko ko sukayru ju woon bu ñëk ba dafa ne woon duñ dañ cey genné asaka mam khalifa dafa ko ci ben mu la hasa nak da buñ ci genné asaka sal defon waye buñ ko genn mu ne dañ ci genné asaka waye dawlin ko su fekk lañ ko segal nga dem ba segal ko dawlin bo ko ci genné asaka boko jaayé non nak do ci genné asaka waye ala kulli hal yo rek gis gis la ci ñoom borom xam xam yoy bo ci top rek da nga jup ndax ñoom ñepp ay wulli yalla la motax damay wax ci conférence suma ci xéddi may wané né dal so bokke ci ngay genné asakaay jarté tagé ko fu yéré wér waye joxel sa asakaay jarté ji ko dié sa asakaay lamine ci laaju lako su fekké né timit da nga bokku ci ñoy wax né duma ko genné asaka kom tié nga sa jarté ji tié sa lamine nak waye bëgg joxé tié sa jarté ji joxé sa lamine ñu dafa yop ko li yaqar lay indi ak parpar la ta ñoom nit ñu baax ñu né ko ci bañ waxté lu ñaw da ngay alko wër ay borom xam xam lañu ñu yalla lañ ittihad lañ def nak su ko defé nak kon ñu mandu ci seen digëntu ya de nga qadru nisabu tamri qadru nisabu tandarma wal hubub ak pep yi sona taño basé gëné bék yoy yeb xam sa ko aw sa jëlé wi dabbu musulla mo koy gam gam la jëlom ñetti bari walay tollu ci xalif bi sharti ti bi ja sarfay ti ja bu téy bu dara waru ci téy gëna lañ ci déggé kon ni ci baye tolam bam tolam mbol palpal na barous mu dora de bu don gerte lay genné digina ba mën nañu buddi di yeey donte gassabuñ
mu doora dee dañ cay génnee asaka ba pare doora donn. Su fekkee ne nag avant loola la way donn ña dañuy donn, ku sa wàllu mat nisaab nga génnee asaka, ku sa wàllu matul nisaab dara waru ca. Léegi nag nattekaay yi juróom-benn dëbi wu su wanaa la ko man sama ne nattekaay bi ma xam mooy bërigo fii Sénégal, moo tax ma ne juróom-ñetti bërigo. Ki ko taalif nag Égypte la dëkk, moom tamit ma ngay wax nattekaayam ba ca Égypte la muy tolloo. Boo ko jëlee bi arda bi Misra, ci xandaar yi Misra ba arbaun ñeent lay doon wubiya, ak juróom-ñeenti wubiya lay doon ci nattekaay yi Misra ba. Dee nga de wa bi rachid yi, boo ko jëlee ci rachid ya seen nattekaay ba faqus jàppal taqribu lu jege ñeenti xandaar lu ko bat nag. Kon ci xandaaru Misra bi seen nattekaay ba ñeenti xandaar lay doon, loola mooy tolloog fukk ak ñaar ci nattekaay bu ñu tuddee uubiya. Fu mu ci ñaar ñile dee nga de ci irdab boobu dee nga day nekk benn irtab bu nekk day nekk juróom benn wëbiyaat. Boo boolee yépp nag ca lañ ci jëlee yépp dafay tolloog téeméeri giraatu Misra, téeméeri giraatu Misra, giraatu Misra muy nisaab bi nga xam ne ci lay asaka di waar. Ay yëpp xamoo ko, yow bëri bi nga xam moo tax mën a juróom-ñetti bëri wa moom mee lee la xam moo tax mu ci mu waxu ca lam xam. Lu ca dooleeku nag ñoom loolu lañ gëm ci nattekaay booba law xaasi da cay dugg bu jël la génn ko da nga koy dugalaale. Wa maa saada alayhi wa law xalla fa bi xisaabi isla waqsa fi l xarsi, ñu ne mbay xamul law xaas. Lu ko doolee ko da nga koy dugalaale wa xaalisayam ndoxtee fi ak ñoom ñoo xam law xaas. Dee nga bu ca doolee ko nga gam-gam ne bu toll nii da war toll. Bu fekkee rachidia la nag jàppal lu jege loola rachidia, xam nga rachid mi réew lañ mun xam a xam moom day tolloo ñetti irdab ak juróom-ñetteelu xajj muy sumun ba ànd ak ñett kama qala salaasatun maxa sumuni irdab lu na ko wax sax. Dégg nga moo tax mu ne buy si rachidia salaasata ñetti xandaar lay doon maxa sumuni irdabin wa dax loolu leex loolu lay doon. Dégg nga loolu lay tolloo ñetti xandaar ak juróom-ñetteelu xaaju xandaar la. Kon ñaar rek ko manqué wu mat ñeent. Ay mi atan téeméer lay doon min baadi xam siina gannaaw juróom fukk xadaxa ci ay pot. Soo dañu sur pot yi nag di ko natt téeméeri pot ak juróom fukk lay doon seen pot yooya ñu tuddee xadax. Yañ ma waxaa dana boole leen nag moom asaka, yañ ma waxaa dana boole ko moom asaka mu sigu na ñaar fukk sur pot ci xeet fan bi ñaan ko tiim fatanku ca maay la waxoon rek ñaar fukki xeet la gëm ne ci lañ war a génnee asaka. Dañuy wax ne nag ku ne li nga xam ci di ko bay ci sa xeet mu xam ci sa mbir loolu nga mën a compté, waaye xeet yi nga war a génnee asaka kenn mënu ko dab si ñun ci jamono boobu bëri. Kenn ku ne bal dañuy bay Misra bokkutu li ñuy bay Marok, dañuy bay Marok bokkutu dañuy bay maanaam Sénégal ak dañuy bay Gambie. Waaye lépp lu nit ki mën a bay mën koo jaay man di ca dund di ca jëriñ rek dañ ko génnee asaka. Loolu Abu Hanifa gëm moom moom ñu jàppee asaka moom moo gën a masale la wax moo gën a arrangé faraw yi si xaal jeeg naajeeg yombak ndax yooyu yëpp léegi dañ koy bay di ko def commercial di ko commercialise dañ ko yooyu yëpp moom dafa gëm dañ ko war a génne asaka ko lëpp. Dee nga loolu nag werante yi moo tax ci borom xam-xam yi maam da cee baax werante daf cee yàgg. Malik ak Abu Hanifa ña nga werantee ca ña nga wuutee ca firéem aaya ja ya ayuha alladhina amanu anfiqoo min tayibaati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi min googa maal dafa ne minam talxib la suñ jàng na mooy min ngiy yànnal ma tax mu lim ñaar si teeta ma tax boo koy firi ngay wax ne wa mimma akhrajna ci lenn ci loo xam ne génneen nañ leen ko mu àdd ci suuf. Imaamu Abu Hanifa ne ñi nga minam istiraq yàlla wa mimma akhrajna ak ci lépp luñ leen génne ci suuf moom ak lu mën a doon lépp dugg na moom moo tax naa jeeg yomb ak parfois li maa Abu Hanifa wax nag moo gën a arrangé fuqaraa wi li maa di wax nag moo gën a arrangé ak niyaawu yi. Su boobaa nag beneen laaj day judd ndax asaka dañ cee war a xool ak niyaawu yi dañ cee war a xool fuqaraa wi ñu waree xool fuqaraa yi nag yooyu yëpp kon dañ koy bay rek ñu génne ci rawatina nag bu jamono demee ba nga xam ne léegi yooyu yëpp dañ koy commerce ñu ñaan di bay pataat bi ñii di bay ñambi bi ñii di bay banana bi ñii di bay raisin bi ñii di bay mente bi tamate bi te yooyu yëpp dañ koy bayam commerce la
rasulullah kon jëndu ci asaka ko def timi dana am fofu tek legi nak ñaar fu xéet ya sabon qatani juroom ñaari xéeti seub yi mislu sinfin jamu xéet la way dinda genn xéet ci seub yi seub juroom ñaari xéet lañ way juroom ñaari xéet ci buntu asaka ben xéet la amna suñu tuddé basida amna ci buñu tuddé julba julban amna buñu tuddé fulu mom nga xam yow amna buñu tuddé hadas amna buñu tuddé himas amna buñu tuddé dudiya amna buñu tuddé sarhis yepp ci xéet yi la ligéra ben la yepp dañ ko ben xéet lañ ko jappé bo jaxamé lu mat li di nga am ci dañ ko bolé man ni sa fa jëlé jëna bo jaamon ben xéet ci mat ni sa fa jëlé yuñ mako def na bolé ash-sha'iru sa'il nañ ko bolé ci def lepp xamé ñaan dugum xam xam wasultu abdugum sultu in kana bu nekké yusrahu di bayef ko lool kep qabla hadin nek goob da la bay fi sa mat wer nga bayat xale ba mat wer nga bayat xale ñet yeb tokante nañ ci jamono kon bi ci dig bi da nga mëna andal ñaar yeb way su fekkone nga bay fi ba paré daga sa ko ba paré do fa bayat mu ñu ñoo bokk jamono kon ba ben bu rek ma den sa am way ñoo ñu fekkante nañ ci bir suusi ci jamono dañoo magante rek lu lay xam jimu ñëk la am ak jimu ci dig bi ak jimu jël ñu bu ci diko di saarum di defé sa ñoo yëpp da ngay boole gënë ci ak ay sékk fa nga jigon nga jilale nak bokatu jamm denga de o denga wasitatun juroom benn asnafuha sen xeed ya mun faridatun buñu wétal lay doon juroom ñetti xeed juroom benn xeed ngi ni cyan man ta andal mo am nisabu kulli wahidin nisabu cyan ku ne ala hiddi nek na ci limam cyan benn benn bu ne bop may am doxnun dugu bu cëgg denga wa ursun ciap suratul mbokk kasa nak mun ala gatt bu ndaw lay do tamrun ak sandrama sabbi bu ñu rexé ida yabi sabu wawe qarsu wa amna tare sabbi bu ñu rexé nak qarsu am tare dara ida yabi sabu wawe di ko ñu tare parce que rexé bi bu ñu yebari kèn man taxam ak sandrama dina li nangam dañu dem sét naté ko xam nak ko xam mëna xayma bu xol ko ne la dal normalement li warna na ñeul bari ko nga dem sét nak kenen mu ñëw ni la normalement warna ma juroom ñett fukki bari ko ci ñëw ni la normalement warna ma juroom ñent témèr da jëm ci dugg bo jëlé ñett wax yu boko bol la ñëk ci dugg barak mo ngi jëf de nga dé su fekké da nga natalé nak yalla dogal nga def mu xofu timit loolu mu xat wazu suyuti borom diw yi arba ñent la fa sim sim dafa am diw moy talab bené bi di jëne atak zaytunu zaytun moy tulif dañ ko jëne atak habul fudli dañ ko jëne asat ba tay timit khurtum dañ ko jëne asat bala ñu war na ma lan jangale sawar ci lool yeppa de won maro ko tigo muy jangale rek wala ne la bi moy sim sim ni la mel bi moy ci bi moy habibi ben bu ñu won la de nga de yi ay borom diw lañ habul fudli al ahmar da fay xaw melni ka moy karot karot day am karot bo xamni karot bo xamni day am tawdin suñ ko ko ye dañ sa wara gene asat habul qurtum dañ koy bayyi ci suñu rew yi ci sudan ca kusa ak ca asfar ñi ngi koy dénga ndax ca salba jigen ñi dañ ca japp bi ca liggéey dañ ci liggéey sax fudal bi ko faggu mu melni lu xawason yi xéet yi yépp bu maté ni sa dañ ci liggéey ni ak baye ñu ñom duñ ko tax ci benn benn bu ne ak moram ak ñoo xam dénga bi sim sim habul fudle qurtum denga say zaytun nak mom fokk ñu genné ci asaka ci diwon nga bi nga xamé na ni dafa nekk lu dul waw ci comme dañu zaytun mu misabi dañu genné asaka ci ndegg comme mu waw mu ko nday nak ko maté misa ndax mom da fay xawa melni petti seub yi wala mom denga buñ ko lekké wala ñi jaay ko mu ci na taxay ga non asaka dañ koy genné kon ci ndegg ma tale ko nona denga matale nak day bu wawon ni lay wara tollu ñu xam loolu bari gën ka asaka kon yépp ay xéet lañ dañ koy génné asaka fa nisfu usrin genn walu fukki lañu génné in suqiy ne nan def ko bu kulfa ci xona da bari am ñu juroom ñent ya genn walu awla wala deret yalla nandal kon fa usrun fukki ba ngay génné aw huma wala ñom ñaar bi nisbati ci asaka na yalla nandal na ñoo ci nit manam aro senga su boba yoyep ni tay am lepp lo xamna ni dal li war ci lolu xana la ko ak suusa lu meuna nekke dal tay genné asaka denga dañ ko nandal arrosé ci ndoxam taw bi yalla ko def ci nga
adatan comme deugum mbayma kon dañ ko ginaat ak fukel da ngay ngay genn su fekke mbayma nak dañ ko nandale ci mbënd mi niki ndoxam ndoxam taw bi ak ndoxumuy ndoxam geej gi kama ifa kama ma'ul bahri awil matar ala ardi ahadin wa awsalahu akhar ila ardihi biwasitatin taw bi dafa taw mu dajé ci ab diq dénga dé nga def sa man futal ko régol jaarale ko bam duggu fofu bam dem duggu fofu dañ wala ya gas ci ndoxam taw bi jaarale ko bam xexi fofu lolou dañ jappone ya ko arrosé dénga di wasitati mo xam nak li nga gas lu touté touti la wala li nga gas sax dafa bari ba nga xam yo da nga fay ay nit ni gasal la ko donte mbay ma timit dafa nek ci suuf so xamne suufu galak la da lay fay impôt pour traiter ni tuñ ci gene asaka denga moy suuf so xamne dañ ko ubbi ci notel comme demé ni biladu misra ci misal denga dañ gëna coloniser jël suuf sonam dañ leen ci lool denga ñu kon dañ cey gene asaka waye nak bo dege man bi nis bar ci ñam ñaar yef yalla ji taw na ya da nga amone sa tol bi jëm nga won jox xama da ngay bay yalla dogal nga don arrosé ci commencement bi yaang ko don arrosé ci ndoxam taw bi dem ba ci kanam no taw ba dag kon xam nga day haajo loko wara masale do mu jinal nandal ko bu sey ga bu mag fad yoyat bagage ya ñu bugo ci ñi arrosé yépp ba yalla dogal nak sus taw bi manam gancha da wara manane kon dafay genné ci lenn la fukel bu mat ñaarel bu mu genné jann wal sax dafay xaj su fekke ñaar ya tollo moy li nga arrosé jamono ak li yalla di taw ci jamono di bokk xolé ñaan ci genen ci ñaar ko tollo ci jamono wala ci ñaar tollo ci ay yoon ci mel mom way su fekke na nak benn ba not wala manam jamono jamono not de nga moy li yalla di taw mo hokk fofu li nga arrosé dañ koy yegal sa lool ko genné fukel wala ko jé su fekké timit li nga arrosé mo hokk fofu li yalla di taw ci jamono ji ak sa yoon ya lañ ko sonn so ba ngi dem gën wal fukel ci yoon fay mo tamone ko nit su fa nit so onsul in so fanan bu kul fat awla wala de fa onsul fukel ba nga genné fa yalla di taw aw huma wala ñom ñaar bi ni ko ci ay suru na ñaar fukku dinaran ci dinar nisabu zahab moy nisabu wurs baana ñatt téméré dinar wurs ñatt téméré dinar moy tollo ci wurs ko fa am ban lay gëna sax ci non ñatt ci dinar ak nisabu zahab moy nisabu wurs ndax wurs yi xam fi tollu fay jafé bo xamé dinar bi rek dana la mëna jindi dañ ko don sét ci wurs gané or bi wala gané or bi day tolo 85 gram moy tolo ni sa 85 gram bi mako mujjé laj fele dafa lay jox ay 1,200,000 waye sax degna jigan na dem na ci beuti 1,400,000 day wa day yé ko wacc lool na boko dencé rem ba dem sa jëna man nañ ko xayma ci ni ci benen gam gam la yonentou musna yoni ben sahabi ni ci wax or wota jox ko ñaari dinar ko mu dem ko xar karam ko def war wota ko mana jënd la mu jënd ci ñaari dinar ya ñaari xar jëlat denga benen xarma jaaya ci ñaari dinar andi yonentou ci xar ak dinaram ñu ne kon lu mëna jënd ben dinar mo mëna jënd xaram tabaskem kilifa kon fo dem ci haddu lu mëna jënd ñaar fukk xaram tabaskem kilifa loolu moy tollu ñu sapp xaram tabaskem ak kilifa normalement fan wéri jinn ñeen fukk jinn foko xamé bu xar séru bëpp xar yobbu bëpp fo amé fan wéri jinn jëm ñeen fukk da nga am xar ñu ba do na boko defé ba mu ñaar fukk ba nga da jox ay waye nak ñu tayal ñu melni man ñu na ñaar téwé nga na ñaar téwé lañ wax rek ñu dal li lañ tuddé ñaar téwé sama ben newul ci ñu da waxe genné asaka juroomi dërëm yé dé na ñaar téwé mo ñu sa ko na ishuru na ñaar fu ku dinar ci dinar ni zaabu zaabu moy ni zaabu wus aw mi ata dirham wa ñaar téwé dërëm tax su bi nang ko konté li warak ñal xaliss so amé lu man ñaar téwé dërëm ci warak
lola tim dang ko gene xala aw yusrafu wala sopandef minuma ñom ñaar xam nga fa le fukki dinar bolé ko ñaar témere dërëm dina sa dañ ni bolé kul de nga kul xosen bepp fukkel ben bepp kul xosen bepp fukk minha ci mom bi dinar ci dinar non lay demé de nga da tax mu ne aw yusrafu wala walbati minuma ñom ñaar kul xosen bepp fukk minha ci mom bi dinar ci dinar wa ahlu al-'asr ñoon jamono ji moy jamono ji muy talib tere bi lay wax nak de nga de lay commencé natale boba la qalis ba talab ca misra gam nek de nga de lool lay bëgg wax mo ci am tollu boba buñ ko sédjé xofa la buñ toll de nga ngok mune kon qad hararu ñu natale dañ madruba kulli dhahab luñu saddi ta moy luñu seggi bepp wurus bi misrana sun misrabi kal bundiqi niko khalisa bundiqi wal maghribi esugo no moy lu tolong ñaar ko lay tolof ma salata tin han dañ ñet ñaar ñaar fuk ñet woni ci ad jann wal woni ci subu wal usri ad jann wal juroom ñaari lu ko ba dali aw san aw am ni bin aw safi denga ko melam bo jele manam wurus wa ci lañ ko don natale ci bo xamne dañ ko segg natale ko lim namu ci madrub moy masbuk moy luñu sant luñu tampon xamne rew mi joxe nañ lu wa ñu man ko jaay ta kenn du la japp kenn du ko jappé moy khalif wala balut ci misra ta doy wax misra ñu ci namu qahira denga de boba nak al alamatu dhahabi moko waxal geug jamono geug len moko wax moy gataay jame bi neexata ñaat temer ak juroom fuk ci gadda ak yonent yalla muhammad boba la defon natale ji sallallahu alaihi wasallam su buba manam ci bi tariikh boko jele ci khalif mu ci den nuqut ci juhayna jo junayha da fay tollo fuk ci deureum ak jann ak genn walla ak bu bok ak juroom ñettelu xadda jinniyatul afrinjiya boko ci jele mom fukki deureum ak ñaar lay tollo ci jinniya ci ak juroom ñett ak juroom ñett ak juroom ñettelu xadda muy ci bo jele nak jefandiko ko jamono ji ak tellement ci misra ak ci jinniya bu afrinjiya de nga mom la wax ci turu ñom ñaar ba ci ñom ñaar doon dengo fekk da nga jël ci majid ya da lay jox ñaar fukki deureum ak ñatt addu booba soko jëlé ci bayn tour ya da lay jox fukk ak juroom ak ñaari xumus ba soko jëlé ci sharno bi ya denga alal gharbiyati lu kon denga lim nañ ca mom mu tollo ñaar fukku ak ñaar bu ko séggé ci wuus kon yépp on la bundu qiyamah ak maghrib ya moy anna zahabiya imam zahabi dafa natale hon nuqut ba bi nga xamne fekkon nako misra ci bunduqiya nisabu bunduqiya bi jox ko ñaar fukk ak juroom ak genn wal la koy jox bu ci maghribiya bi day nek ñaar fukk ak ñett ak genn wal ak juroom ñaarelu fukkelu mom di la dox nga aw sufi de nga ay sufi day la xna aw sufi day la xna de nga nga lo tek lol la koy defé de nga motam ñu warax na suñu warax bi bir kalbi da lan def ne xaj waraxul kalbi li nga daan wax wax nañ lool da la wone suru na maslahat wa nisl wa nisl subu ay usr ta li aw sufi day la xna day la xna de nga mom la de nga sufi moy day la xna da nga xna wa waraquna sun qalib bil qalbi al waraqul qalbi wa riyal sax mo la ma taxame ba legi do sulu na ñaar ko lay don wa isnan ak ñaar wa bon ñentel ta mu bon ba tali abi de la bu yemon ci boko jere sama nu ci rom ñet fuk wa khamsun ak jurom ma am ya muy temer ak jurom ñet fuk ak jurom ci jere dinami ma khamsati asmanin anda jurom ne le jurom ne telo xajja ci yemon lay don kan ci yalla def kan afa ka jango ci boko jere ci sant mi la ko jox ci xaliss bu nek tamuy dom waye ñun dal yi yeb ma ak yow lu ci bari xamuñu xaliss ba lima xam moy cefa dal ci bo amé million ak ñent ci dina reent ko rañ ba de moy gën ci ak denga
bu xaliss bi daano bu heegé ba heeg million ak juroom ñett fukki jinné bo démé tay lali wurus nga laaj leen fu dërëm bi toll dañ la ko wax koku wala nga laaj leen fu wurus bi toll buñ la ko waxé da nga jël bi nga xamné mo nekk ci digg bi soko totalé dañ la wax la muy toll dañ ko sété ci wurus dal 85 gram lay toll nga sét ko ci nak wurus bu nekk ci digg bi nga jël lool waccé ko lu la jox ci sefa lam lay jox mo toll ni sa bu ci bu xaliss su wone xawmako man la fo meuna dem ci aduna bi wala ci rew mi la fa meuna jënd ñaar fukki xaram tabaski bu xarseeru bu hepp xaras bañ koy wante ak yeegu bu hepp bañ koy nepp dam la xam la ko meuna jënd rek mo tollo ni sabbi lolu xamna yomb na lolu du soppeku ba aduna ci wurusu mom 85 gram du soppeku ñaar fukki xaram tabaski lako jënd du soppeku de nga lele ma togn ci ma jaay xaram ne ko jaay ma xaram du xaram iliman ndax lele bu nga jaay xaram iliman day xaw metti ndax yonentou mo ron iliman do wata xaram ma xewa dinar la ko jende lolou lay tollo danaka boko jele boko kon danaka ay ñaar ci jende nankam la ko xamay yow wahiya mom samanuna mu ngok warakuna suñu warax mo suñu kal bi kal bi war riyal rasuluna ñaar fa ko isman waru ba talib wahiya mom ci samanuna jiro ñett fa ko ba xam sun ma ni andak temet ma am ni amet di xana am temet tra ma xam sa fi asmanin andak juroom juroom ni juroom ñettelu xadi yi mu lay doon legi nak yox rajju dana genné ru bo xol sey ñentel fu kebe ci sin fay ñu ñaar ci ñentel fu kebe xol ak yu leer nañu rek ñaar fukk boko doon wax ñaar fukk dinar denga ñaar fukk dinar wax ka ñaar yoon fukk ñaar yoon nga wax fukk ñaar yoon nak boko doon fukk nga def ko ñenteli xajma ci dalay bo ñoon ñaar témer ci ngui gëna gaaw xamé sa ñaar témer wax nga ñaar fukk yoon fukk ñaar fukk nga wax ñaar fukk yoon fukk nak boko doon xaj ñenti xaj ba ñu lu bon ba dalay jox ci wax ma tan ñu la juroom gëna ko jëm ana ara fi depp xala fi jégé la ci seen fay ni wal hawlo at startun sartala ak mom hadde khalid bi mom tul hadd jëndu ci gëna asaka wanti faawu dayn ak da xol ba gis nga bor waxut ko won ci asakaay ndoxte waxut ko won ci asakaay mbayte lo bari bari bor la tere gene asakaay ndoxte fa mbayte lutax fukara yu masakin gis nañ ko sen xala la tax fam la jox len jox xaaris ñoo yaako lañ ci banko ba nga dëng ko sa kër ben fukara wu ben faqir gis ko su wala mo tax fam nga ci fay bor ya su fekke xamulo benen xaaris buñ du gene asaka tam mëna fay bor ya li dem na fi am ta boko sa dugale ti mu xam ci xat bo gene dara su fekke boko sa dugale la ka def ci nit du mat 1 million 200 do gëné ko da ca dess na bo xawé mat loolu da gëné ak ak wanti faawu tay da ko bokkal ci xaar fa yalla dénga kon deureum bango bu sharaiya bi ci misra bo jëlé qurasan dañu jam ñoon timit ñaar fukk ak ñent ci barata yoy moy tollo ci suñu jamono ci dé ñaar fukk juroom ben do lepp la koy jele legi nak nga do jeli asaka jojo fekke ne gor la julit ga man na hat ami wono bor jeli ha mo xam gor nga jeneel digel nga jeneel tax nga nañ la jeneel xale nga ma soora do nañ nga nañ ko jeneel nañ bo gise ñu ne dañ koy jeneel do xale abu hanifa mo ñu ci tabante ci asaka ye moy kilifa ya ma tax kon ñoo wara mingo bu seen tom ma soora tim ñu gene ko asaka to bol on sey ba mom lañ cey genné ca wurus wa ak tim ca khalis ba de nga dem kon da nga genné ci ñaar fukki dinar yi ne to bo on sey ba bokku jëlé jann wal dinar lay tax buy ñaar téméri dërëm yi la bokku jëlé rubol on sey ba juroomi dërëm lay tollo mu ca dolé ko lu tut tut dang koy hisab khalis amul lawqas kon dañ ko genné asaka ci mom mom wo nak asaka nak fala tajibu qabla mururihi wa tuzaka al-aynu al-maghsuba wa bay'atu allati dafanaha sahibuha wa dallaha aw saqatat minhu li kulli am asaka mi timit dañi sartal warak asaka je ci ke romba hadiya hadiya romba dang koy genné di mom hatam momel ba ci fi sin ko ñak genné lum sori so dang koy genné asaka ni men ta jamuna khalis mu wad li legi selna nga xone kon aw saqatan minhu li kulli amin hamna dang ko jenn wala dang ko fekkon mu nek ca loxol aji fekk ji ay hat dang ko jenn mo to jotté wala dafa reewon sanko
mom bu di feñ dang koy genn de nga def su fekke ci xala buñu jenkané dañ ko genné am mo dañ ko genné asaba dana genn buñu dengalé bu nekk ci loxol ko xamné ko bor la bo démé ci xali dafay wax né wa ta'addada limuna asaka bi ta'addudihi ci limo khadiya fi mudi hadin ci ala buñu jenkané ya dengané bang dengkané ko ñu ci wër xam nga dañ genné waye na yi mom waji wax ci sara bi da ko dakk khalil da ko ruti la maqsubatin halal buñu fakk ko ci gene asaka boko jotté rek ben yoon bo maddu fona ci ñu den ci suudon ko suul barir la wadaay hatul bu sanko won yi mel non yef mom da ko ci gene asaka dega wa ta'ab abdul ami dega bi mu da la ta'attu fil maqsuba wal madu daaya yo yep kon lool la dega kon yele dega fala tajibu kon lool la won waaw ño bokku lu wax nak fala tajibu wala reer lool fala tajibu qabla mururihi waaw waaw wa tusakkal aynu ba lool la de lool la wax ma dafa ne watu sakal aynu al maqsubatu wa da'ihatu allati dafanaha sahibuha wa dalla anha aw saqatat aw saqatat minhu likulli li'amin wahidin li yepp kon ma wax ben xat lañ koy gëna asaka bo demé nga ci rubu denga li yepp men xat lañ koy gëna asaka denga men xat kexé moy luñ fëkk ak lu réeron ak luñ jëncion ta xamoko yoyu yeb men har rek lo genn motax cheikh khalil ne la maqsubatin wa madfunatin wa daya yeb ben har denga mu ngok wajasa daganna warakon genne warak zakati sahabi ci asakaay wurus wara genne asakaay wurus ngay fara genne ko ci khalis baxna wa aso wa safan ba daganna kata nak non fulus fajtu bi nang ko tanef nako fajtu bi fajta bi nang ko tan masrafu wa soppe ka way asaka kuñ koy jox faqir faqir ay kam en sey werante ko de moy ko xamne xamna way lam xam beuy ko de nga de moy faqir fek amu dara muy dige ñen ñu ne faqir nak moy ko xam dara way doy ko bo deme amas amas sa sunu fakala ni masakin ya amaruna fil bahri de nga ko ñu xam nañ ko mëna jënd gal ci doge jamono ka gi sey liggey xam nga dara kon ñu ne kon faqir moy ko xamne am na miskin moy ko xamu dara bu yalla wadu dundu aw miskin ta matraba bo demé nak malikal imam shafi bu te nañ ci kanay faqir ak kanay miskin de nga de wariqu jam jënd ci jël ci asaka de ko rel ko ci wala amilu ko ci liggey bu bari bari ala dañ ko do asaka xal dafa xej wal madinu kubar a tabor won ngir yak bor won di jël asaka dañ ko ci joxlu tollu ma fay bor ba mu allafu ko ñu tap xolam bu ci l'islam ber ko diina ji diina dimbalante la wala ko xamna sax yaakaaru ak dugam way la meñ ma ñaaw ta ko ko jox mu nopi way loolu nak mo mara ko fonni bam ñew la ne yeren du fa len doon jox rek wax ko aqra ibn wahabis way la tur no aqo ayena leen na diina jaam na doori legi soxla tuñu leen ko demé ci ci qusuna ñenti xaj la def mu allafu ci qulub ñaar ñaa ñepp ñaa tanaka dugugul kenn ka rek mo cey ko dugu bes do defé denga wabnu sabil doomi yoon ko gay kan mo ne sahinu may koy laxastu ki tagate mbé ci rew amul lu ko tagar ci dañ ko jox asaka jëm ñu ci bari na légui de bari na ñu nek italé fu ñu passé len fa tiédé ak amiri gëdé kon dem séddi fa bañu fa ñëw do nga jox asaka mo ta gaay def fa asaka jëru yoon ne joxé len ko ñoo ñu ci wa fi sabilillahi doomi yoon tukki denga moy fembilay nak moy ke mujahid fo mo samin mo jom nak malina moy mujahid fo demé ci abou hanifa nak hegal na ci forese jattaye dara yek hopito yek yon yek yep en ci mu dañu dañu wa jox asaka yo malim na asaka borom forese lañ ko jox way duñ ko def ci forese kenn ko def ci juma kenn ko def ci jakka kenn jox ko borom jakka ja buy def mo xam niyatu hay yene ga nak aw jibi nang ko waral ndax projo fa genné ga boy genné na da ngay wara yene ci mawdi ay wujub ci place war ba aw fi aqrab ma fa gëna jëgé fofu illa iza kan dara ba nek baye duñu gëna sori ka gëna sori adima di gëna ñak kon fahmil hanu la wonel ko jula la hepp wa qad wa qad ma jita def nako asafa shahrun yar nañ ko dikal yar tawat na bu nekké fo xamna fiñ ko dijé fiñ ko yobbo bo jamono bi tinké gogut ni man nañ ko téla bi tay ba légui sa mëngu dara xewu la yoré sa mangasin bi yaangi war def inventaire ci ñaari wéx gis nga soxla su tagatém bi man nga joxé xaré la ko gaay yu commencé di soxla wala hakka gis wo soxla su tagate ndax waye gis na ni haaju wonu ndante waxuñ la dara man nga genné xalé bu déssé ñaari wér wala mu déssé wér
ndax fuqa wi dañu wax ne ma qaraba shay'un yuqta hukmuhu lu jëgé dara dañ ko joxaté loola kon jital asaka dara neeku ci rawat na nak lu ne kat na jonne bu taxawé ak lo xamné ni mang ca kanam bo démé ca fiqul wadi mom day wax ne sa mëna ñu jël asaka ay hat waye malik da ko ci malik dal da ko na jital ga bu dé sé wër ba ñaari waaw kon na lélé mom lool la lélé mo ara sa commerçant ndax lélé ni ñew wax la bopam da lay sanam dal tawakkala li gene yalla rek ko xam de nga de kon asaka ngok juroom ñetti xeer yañ koy jox wax na la ko alquran nako waxal bopam inna sadaqatu lil fuqara yalla fa bëgg ñun ñepp ngi dem aljana motax seddale halal fu mu taxawé rek yalla ay seddale bopam ku koy xass ya xam nga torox dem safara ku ko bañ ya xam waye du jël yoonte bi muy seddal ndax yoonte bu doon seddale tay rek nit ñu bari taxaw lu tax yoonte bi ma jox ni ma wara fa fele nangam doxé fa ba bañ yoonte bi dem safara waye yalla nak mom kenn mën taxul ak mom su ko defé motax kon ba mirage taxawé ni wara seddale yalla dégaté fa la yoonte bi dama seddale so yu sikum la wa fi awladikum ay bu fa yoonte bi seddlon yaay taxaw né man mo may xamal ak baye may jël sulus mo jël sulus ma mako xambon mako don nampal ta baye ji da naka defu ca dara baye na may xamal ak mom ma ngoro joon yaay def ca nangam ak nangam ak nangam denga demet ay yalla né man may seddale ba muy tambale yusikumullah ismu jalala ñew di fa'il ja amu jeex wasiyatun minallahi ñaar yepp kel mo jota manga ba bagay demé xare ji mënon ñu ñew ci naan ma gëna sonu ma bokko ci ñay attaque ci né ma bokko ci ñay défendre yalla né sama yonne ci wala mu anama khanimtu min shay'in fa lillahi khamsu ma jota betay timi asaka ji tay su fekkon ni yalla sédeli ko dana bari ko né man waron na dugg dé ci taxaw ni ki waron na genn dé waye yalla dako ande ci baatu hasru la ko commencé inma mbolem xeytu hasru ci balaq inma ci hepp doore muy tekine ni rek ci wara dug kene munu ci dug waye bu ne wona asadaqatu lil fuqara kon dana mëna xam ñene ñu mënt waye inma sadaqatu lil fuqara lool waxti fora fora la ci balaq denga halal dafa doy war fofu ne dara di fete defal ni ngi tan la nono ku tax joxul mo rek te nit ñi ko gis ñu nono ko ci hal li bopam rek seen halal duñ ko duñ nono kenn waye dañ wax nañ profito lek li ma am ndax bu torox rek de nga kon asaka ngo ñing koy joxango yalla ko tudal bopam du juroom ñetti xeel ya ki ci jitt won moy faqir li nga boro set nak sakkal ngay wax ni miskin mo gëna ajo na ndax ko xamne bu yalla wal du dudd waye ha kay ndax ko xamna yalla wal faqir nak mo man ta yalla wal man na tabax etat fa yora kat kat fek faqir la ndax kep ko xamne sa karama yi mo hepp sa am am rek faqir la malim ne ko xamul lo dundé rem ba dégg rek fakk nga motam wolé ñi fayatu wéx di salaire yi ñop dañ leen wara jox asaka ndax damay wax ñaar yam ci bari bala wér wa dé fekk dé nañ ñam ñu bala wér wa dé wéru nañ ko ko jox asaka gën wolé tek képp koy fayatu wéx man nga jox asaka bu xébo di fayatu 2 millions par wéx dé nga dé mu ngok kon asaka ngok ñu lañ koy jox faqir dañ ko ko jox mo ca jitu faqir imam malik ak imam shafi werante nañ ca malik na faqir moy ko xamut deme non imam shafi na mune faqir moy ko xam andi manam am denga wa masafir zu fakar andi masakir ya'muruna fil bahr do kay fam gal kay bay ligge am nga dara denga de aw me denga ngok denga waye nak ci ni asaka ya am nañu ci genn de am ñoo xamne do do ñu jox asaka de la yeen liko quta hamihi malik na ko amul do dindeeran ba deen rek foka faqir na mëna nga jox asaka al joju nak dafa duggal al jin ci yara dafa lambo xale ak mak goor ak jigen yeb mëna ñen jox asaka quut nak buñ ko namé ci dundu gi moy lo xamne dana ko mëna dundal mom ci bopam ak jabaram ak doomum yaa mindanam ya ci walu dépense ak rendu ba ko day jaar dekk way ba ñu ko man fa bari wara nek asaka dafa bari donte nek na ci loxom sax lu ko doy wo mom asaka nak donte xomal na mom ci lolu de nga mu ngok man ci ayatul anwati ya ma'ikum anu sarno biu mom dafa ne lay walay josu yaqtaw sakat liman yamliku mashiyatan mune asaka duñ ko jox ko xami gatt ko am tandarma ko am souf ko am lu dess fam dekk amna yenen tiaya de nga mom lolou la gëm say mari d'accord ci ngop
asaka mu ngo ñun lañ koy jox doko jox sa jabar doko jox sa dom doko jox sa wajju bu ñakke ba wara lek asaka ya ko wara jox ya ko wara dundal asaka timi duñ ko sansé joxel ka nak da dem jëndaw nak rendi ko ci dëkk ba def koy sam ya ko joxe wa joxe wa nak di sam nga joxe motu asaka yow ko joxe nak ko diw doole rek nek fi nek commerçant wara gënné asaka 2 millions tok ba newet bi ki nga dem jënd ci yapp yobbu seen dëkk ba wala dugub yow dugub nga joxe joxe wa asaka dama joxe 2 millions nga seen ñu doole nga jox nañ ko waye defi ko ay saako ci yapp kër gu neñu dugal ñu nan nangam dëgg mo bëggé dimbalé xaaliss kenn duko sapp dik lu baram jox ko bu nona lu mu ci def mo xam denga de kon ki ci jitu moy faqir ñaarel bu moy miskin miskina gëna haajo waye faqira gëna war ndax ki mëna tour ñaxam dem di laaji ki mënta laaj ci am dara bokku na ci ñen koy jox jam da fekk muy jam ak julit comme ni bilal defoon tuubna ñen ko jënd ci allah asaka def parel ko ka cey liggey di amil ba khalis dafa xel ku moy liggey sa xel da cey nek lo beure beure dañ lay jox man na jël ñaari yoon la xalil wax man na taxaw ci raa ben faqi la ma miskin la ñu jox mu taxaw fi na hamil la ñu joxat ko madin ku boru dañ koy jox ta boru wuton ngir ak yaq boru ngir dundal njabotam fu ne ma nga am boru man tu dara dañ koy yëkëti ci Allah ja saka ja fayal ko sa boram ba juroom benel moy ku ñu tap xolam lol mu allafat qulub koku timit ay heefer man nañ ko don ño xam dinañ jox ci asaka dingi nit ci islam ko bu waye lolu falé nañ ko yomar ñu xataab ñu wel appelé ko xatte boba de nga amna ñu ne ño xamne dañu dugg bes lañ man nañu nek ñu dugg bes ñu jox leen ngir top seen xol wala diina ji diina di mbalante la amna ño xamne sa duñu yaakar seen ak duggu mu ko tan ñu dañu ñaaw lañ nañ bu leen jox ni tagal islam fa li noqtu min ardo wi lañ yoqtu min islam yasqatuna ne nañ leen jox rek ngir mëna tag seen lañ nañ da ci la bañ li gëna gaaw ci mu tagale de ko jox rek way nek fi xulok mom du solution denga mu ngok ye kon bo demé dañ koy fi bay dañoy tay ci re bo demé ci gëna tut ci sara dana ci wax lu bari soko génné nga génné motax mu né awji bin niyata andal khuruj awji bin nga waral niyata hinni asaka jamu ndok khuruj fa génné ka fi mo bi wujud la sa waba aw fil aqrab man gi ni fi gëna jëg illa idha kan re ba nek al ba'id aji sori ja adama di gëna ñak su fekke hal ba gëna ñak fi ko liggéye hanu la hepp yobbu fa 1,500,000 nga tassare ko fi ci bitik ding ko liggéey motax mo ne kon fahmi la hanu lawo ñal ko abdulla la hepp waqa waqdima jitt lirna asaka shahran wa sen ko jiral wa dara ne ku ci de nga wa awjabo waral nañ ay den batay zakatul fitri asaka yu muram ko wa qadruha kaman basa'un moy saaf bi fardhi sunnati natalek sunna wa dege mo ne bata fardhu bi fori da rasulullah lañ jangol man koy wax non motax lo tax ni deugul bata fard de nga min ghalibil qut la gal makka dundu ba ni dinde ci am nañ ko genné bu teru bi ni genné dugub jahane ciare di ko ndiecce nañ ko genné ci dugub ci buñ ko defé ci am mu gëna bax alal mu kala warna mu kala yow mu kala ya koy genné genné ko sa jabar genné ko sa doom ci xam doole mëna gëgal bopam mu defé bopam walam tafud bu fat nak wa ya ngi ko rona genné tafé genné gu loko ta ya xamal nga ko ya fadan ba nga faté lu yag yag faté bu su fekké ba muy jot nak amul woon bu faté lo xamal xamal du ko gënal ko dal ni moy ma faté am ñu gëm nak né woon lu mu yag yag ak nu la mëna mëna démé du fat ndax liñu japp né asawu mu'allaqun bayna samaa'i wal ardi ila bi adai takatil fikri kon faté gal ñatt gal yé ñu day japp ni da koy fay né du ngiru malik malik ben bari la gëm mu fekké nga ñak dal ba muy jot dara warul la ci bu faté lo am am bo faté nak wala ya saganon dula faat lu yag yag wa ajisa adoyna bi salafi ci lepp man nga lebi gene asaka ay muram ko am nafsi ci bopam aw man wala ko xamne atama la am nafsu sumon ci war ya way gene ko ak kep ko xam ya ko war la ci lu war sa jabar say don say waji to ta def na jox ko mum bokku gene par ila khurun jëm ci gor faqirin ku ñak musliman ko xamne ci billa ko lañ koy jox ko xamne ñak na faqir la muslim la dege kati asaka ay muram ko jox bo dege nak mu ne furida mom asakaay muram ko ñing ko faratalé ñing ko natawé ci xatam ñaarël ma ca gaday ga mo asakaay xalam li ñoo bokk xat mu ñu leen gënné ñom ñaar de nga dé mu ngok ñom ñaar ñoo bokk même xat mo xam nañ leen gënné motax comme nak mom
ku weddi ak xamam mom asaka wala asakaay muram koor te xefe lañ lay jappé ku ko saxal tane do ko genné mom asaka dessna jeuflanté ak yaw ko ray ci ñun da ngay joxé dié ko la ray da ngay carte mo taxon Abubakar Siddiq xexona nak gaay ba ngeena genné asaka ci yamama tax Omar ibn Khattab si won xex ba lol waye mu jigi mëna d'accord nak ndax bam na gaay né mu ne ko moy xex bo xane wona asadu an la ilaha illallah xemu ci di julli mu ne ko bu ba tekkale julle asaka ma tekkale sa baat ak sa jëm non la ko Omar ande kon bañ indi lola bo gisee mo ndi manam ki bobu baata farada ji ya jangon mu ne farada rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadaqatan fikri fi ramadan halul muslimina baata fa mata mo ndi manam bi farbi sunnati do nga de babu siyam li moy bunta koor mu nek ñetteli fonku ci shari'atul islamiyya waxon nañ julli ak bagage yi mo andak yépp duggon ci li nga xamne mo don zakat ak bagage yi muy andak yépp mu ñettele nak ci koor ndox ñom ñaar ci même hat ci lañ ko faratal ci yonentou bi ak xetam yi sallallahu alayhi wasallam bu tolok ñaarele hat ca gaday ga maganti wu ñom ñaar waye bo gisee bam julle bam tuddé jull rek mu tek ca koor ndax ñom ñaar la yalla toftale ci alquran fu ne rek wa aqimus salata rek wa atu zakata mo cey tagu bam ca jexale nak mo ndi qaida ñettel bi di ponkap ñettel bi ci l'islam di koor nga xamne li muy tekki lu xatan rek moy ngebu mom nga degon sayyidatuna maryam alquran di netali ci ndiram ne inni nafatu lirahmani sawman ay insakan anil kalam su fekkene nak dang ko jël ci istilah ulama wa sharia moy ngebu ci ñaari banex yi ngebu walis ñaari banex yi banex biir ak banexu pey ku mu ci ñom ñaar ngebu ku dara dug ci biir ak fu meuna jaare ca paham ya awra bi timit nga fexé ba tie bané xam ba su ko defé mom koor momu nak nek di ak waram alquran tektale nako deugal nako ci kutiba alaykumus siyam nek bim nek di lu war timit sunu su yonentou bi jangal nako ci hadith yu bari ci buniyal islam ala khamsin wala hadith ba jeex rek dang ci gis nonam wa sawmi ramadan motax nak kep ku tok ne man duma hor weddi ko carrément ak warak koor def nako tublo ñetti fan fekk ñu ko tecc ci place ci do dugut diko mettital nak su ñetti fan ya deme ba nga xamne ñettelu fan ba lu tollok luñ di mëna yéné ci xaru fajar ga deful ko pour musu bu ci koor ga dañ koy ray do rek moy hatte ba buñ ko rayé nak budé dañ ko jullé wayé ci gëna hiss ko koy defal ci gëna hiss na ngay dem ci place yi nga xamné ba ñu ci dañu ci top nga né xamna néw ku né man nga né ko waxuma la ci yëkëti wul loxom japp ni war xamna jité kenn nga né ko yow la wax nga ñew ci ko xol kenn nga ñun xéetu yoonentu bi rek nak ñu la yalla jaglél koor gu hand ak wër xey ñu jitt won xamnañ koor wayé xamnañ won wër ndax wër wu na ñett fan lañ ci daan xor ñun nak xamnañ koor xamnañ wër motax muné yasbutu dana sax sawmu shahri hor wer wi di weru ko istikmali sha'bana ci matak weru sha'ban la weru ñu wax sha'ban muy barax lu bu maté fan weri fan ci ëlëk sa gis nañu gisunu dañuy yor ndax hor wer man ta passé fan weri fan aw bi ru'yatil hilal wala gisik teru tebas suñu xeye ñun ñi ci ngon gi nonu eri timit ñi seen sentu gis tari taw moy tekkene wër yu feñ na donte ñaar fukki fan ya juroom ñent la timit ci bu do de nga ci ëlëk sa dañuy xor gis goga nak imma ben bi ab layla ci ñaari way mandu ñoko gis buñu tasare he ñi taxale ko sa ñoom mu tasaro ñepp wara xor aw istifadatin jamaa wala mbolo mu wala bepp ak mbolo mu bepp ay jamaatul mustafa mustafida al jamaatul mustafida nak ci mathabu malik nena juroom la commencé jëm kaw bu lolou bu xasse am rek juroom ño xamne gis nañ ko
ñi la gis nañ ko fele ci tuwa won ñi la gis nañ ko fele ci kaawla ñi la gis nañ ko fele ci Dakar ci mbolo mo xamne yelohu ci aada ñi deppo ci ay nar kon dañ koy dañuy xor donte mbolo ma raxna ay xale ci jigen sappu ci timin ñoom ñepp nekk ñoom ñu mandu lolu xate am rek lolu de nga motax mu ne jamaatu mustafida na fekk no xam lam yekk ci boodu ñu nar ci aada may bu fen lolen fen ci aada mu ta nekk ci ñoom yeugante wuñ ta kenn ku ne wax ne fofa ni gis nañ ko fa lolu bu amé rek dañu wara xor ci aada kon gis ñettra gis dana mëna amé ñaari way mandu dana mëna amé ci mbolo mu bëgg xata bu ci koor sax ñu mëna am ci kenn ku mandu rek ndax yi jamono yonent bi tam nañ ba bëcëk ben sam mu ñew ne ko gis na wër wi dembu ci sumay bëtt yonent bi wax bi dal ne ko na annoncé ne wër wi fegn motax bu ci jamono yi xor kenn ku mandu bu ne gis nañ ko war nañu xor waye bu ci xori nak faaw mu man ñaari way mandu wala jamaatu mustafida ndax shaytané du laxasu ci sédé kenn bay xor lon nit ñi lon arafé wul ko waye man na laxasu ci sédé kenn ba xori lon nit ñi lool moko amassé mu dess nak wër wi fu feñé fu mëna feñ ci aduna bi dañu wara xor am nangam bo jëlé xitaab bi non lay waxé sumu li ru'yatihi kon ni nga xamé né ni tay rawanté wul bis waye ay waxtu lañu rawanté fuñ ko gisé war nañu mëna xor ko gisoon nak war nañu mëna xor lool normalement warna mëna nek ndax ñi ngi dama xon digënté ñu nak makka bis la da fekk du bis ay waxtu rek la ñetti waxtu bu bari bari ñent te gis lako timit ñaka handi gi kat ciow gi rek arafa bokku ci bis buñu tay la arafa ca makka senegal yeppay xor tam li ko war da ñu sant ni dina makka xor nañ kay man nañu jitt nak ci bis bi waye na wa do yalla war nañu mëna war nak lolu moy wax ni de nga waye mazhabu imam shafi moy wax na rek li kulli baladin ru'yatuhum ñett rew mu ne ak seen gisam bop mag ñana bi ñewé dañ fay fekkon ñett ñu fay fekkon wax ji bo dewe dir di la koy andi wax ji woné ni wër bi fu mu fën ci aduna bi ñepp wara wax comme ñu rawante ci bis ñi ne ñi nga xamne dañu rawante bokku ñu bokk mënu ñu and waye ñi nga xamne dañu bokk go soréwu ñu man nañu and mag ñi bi ñewé na dañu jël bobu ñi nga xamne dañu bokk go digënté Sénégal ak Mali ak Guinée Guinée-Bissau Gambie ak yoy motax ñom bañ fi nekk ñoñu fu ne fi wër yu feñ na ci fofu rek dañ daan xor de nga mu ngok fa bi suboti ngay wax ne fam sik na nga ngebu walis lek ak nan ak joté bi suboti ci saxal wër wi walaw ba'dal falaq don te gannaaw xaru fajar la ne xar nañ wër fajar rek nañ ñu ngebu de nga donte da nga xayon lek mba nga nan wala sax hin won way lek go nanago ina la wer wi de kenon na dembu fegna so ba timit waroto da ngay ngam bu passé nga fay ben xam wa hukmu sawalin hatta bu hori ala hadha an nafaq nek na ci bile toftale la don waral xor moy waral xor ci gis ak mbolo mu bëggu mba gis ak ñaari way mandu ñu wuté hé rek mo gis ak kenn duñ ci xor wa man nawa kep ku hene ak faw ma xor bi la ci qani ci ru duut holu mo muy dem ne hene na wor fa ama gudlo wol ne wéru feñna wa bana bir zakal yom bobale bis min ramadan ci wéru koor bar set nak ñu ne ko ci wéru koor la bokkon fekk lek gu nanagu qadahu na fay fan bobu way day continue nak motax mu ne wal yam dina way ala insaki ci ngabo wa yel samu dana war fa nak attakfiru kafara bintihake ci sama bokkat ci hormay wer wa bu fekke dama ne am man kat hene wu ma won wala akay sax sonu na lek duma ci horante comme dama koy fay rek ba tax mu xot ci hormay wer wa lek nanati bu passé dana fay dana kafara da lu bari ne ci suñu rew mi de wasima waref na yawma shakki bi sab sikki li tatawa ngir ak ciobare dama ne fasna yene rek ciobare wu na hor dimanche rek dimanche ñu tombe bi sab sikki dara ñew ci waye duñ ko bolé ci koor gi won nafri ak horu nisar ya nisar wax rek ne bis sa bisu samedi mu ñew far sa nisar ba depp ak loola ben ya ko bari won motax mu ne insa dafa dem fiiruna wat tatabu ak koor ak toftale koor go xam dañ ko wara toftale par mu ñew tombe yow mu sakki nek dara ñewu ca man nga ko xor ca nga
lali ihtiyat mu ci ak ngir ak limtu nahor rek bu ci bokke ma amale ben bu ci bokku timit batay ma def ko muy nafila far mu bokku ca du meuna yeur du tax mu bokku ca wa yaqdi dana khay ali war ko yawman bis walau sadafa don ke firo na yawma fatti bisat qorba awjibu waral ko mom kor bi shahri ca wer wa wer ko bala nek kor farata ci yaw na fek weru ca kutiba alaykum siyam akum nek shahru ramadan bi unzila bi alquran way bu don amul nak man tati wa bi ihtilami ak ci mesur ko mesura gud nak hor war nak werna la way war gud la wa sahawirina nak bil haqqi ci xel fo bu xel fo amul kal koku duha fo amul kal de nga def bo bil islami ak ci jebelu ku jebelu nek ab hefer hor waru ko hor weru ko woniyatun ben yene sabiqatin bay aji jitu lil fajri nyal fajar de nga fi kulli sawmin ci bepp koor woniyatun ak yene sabiqatu aji lil fajri nyal fajar bo beugé wor tamit da ngay fexé ba yene yene ko xamne jitu naqaru fajar fi kulli sawmin ci bepp koor wa kafat bayna ben yene fi shahri ci weru koor wéru koor bu ñu wéru feñ rek nga ni hiiné na xor wér wi yépp sa benn hiiné bu mëna yobbu ale koor yépp waye sopp nañ ba bu sér rek nga bëssal ko bo démé nak ba xam lu la togganté jigen nga won xam nga régal wala nga am gëcin ba taxon nga def pause boy commencé ha da ngay bëssalat hiiné ja wala akay sax da nga tukki wala nga fébaron bu ñëwaat ci lang gi kon da ngay hiiné at hiiné ja ka kulli sawmin jek bepp koor wajibit tatabu'i bay aji war ci toxtale bepp koor go xamne toxtale nga dafa war rek ben yene doyna ci kap khatli niki koor ak kafara ku ray nit totay ko wala nga rayon tayo ko sax di xamne ko sax la kafara gëna war su baba manam ñaari wer yoyé non ben yene doyna ci wa dhihar ikhtiyar ku qamadi waxon jabaram mi ngi melni gërele ko wajjum ba tax muy def koor ak fihar ben yene doyna ca la tatawu bi ca ken koor ak chobar wona ben yene doy ca wa odenga wa tuhri la min kal hayd lu melni ki regal qabla al fajr ñeek fajar la ci regal bala fajar xar lola shart la ci wir koor wa sahawir na nak qabla qus li ñeek sangu ga ba'du tuhri ganaw la bo labe don te sangu go rek batay baxna dara neeku ci man nga yobbu ale koor ga de nga mu ngok de nga wa tarku ikhraji mani ak bayyi genn ak mani yu ko xasse wo ab da'i gaaji ko sakku ko ya profe ga sa bop ba mani yu di genn dafa yaq sa koor gi way mani yu genné ci nelaw yu mel nonu gënt dara neew ci wala kuñu door ba mani yu genn ba ñi tit loko mani yu genn ak yoy ant ak banex dara neew ci waye na su fekke ya def liñuy wax al istimna'u bi yedi ya jëfëndiko sall bop ba sama niu genn wala nga jëfëndiko ko ci jigen wala ci joon yo mba ci xalaat mba ci xol ay image wala ci xol yu ken xam lool dafa yaq sa koor ga wal mazimat yu ak mazyu awil jimaa wala bolo yeb sa koor ga yaquna yoko defé ta fekk ya ko tay da nga fay da nga kafara wa tarkihi ak bayem isa la ma tahallala jotal lo xamne wacce na li maidatin jëm ba ci mbax jotal lepp lo xamne dafa jar ba sa mbax jara da yaq sa koor ga aw khalqin wala buli jaare sa bulgi la ka ihlilu ci ak lu melni ki sakara bu jaare do yaay sakara mo ngi non mo mën ta yak koor de nga deere de nga mu ngok de nga lu jaar fofa mu ngok ci sakara du yak kooram ndax lolu mën ta hegg ci mbakk ga mën ta nek de la man fa ndax amul woy ban ban bu jaare ci sakara jëm ba ci mbakk amut médecin yi d'accord nañ lolu mais nak buy nopp xamna buy beut xamna buy bakkan xamna buy gemmañ nak waxi nopp mu ngok de nga kon motax dal yalla rek moy borom carton de nga de da ngay xol li ngay nan mu jaar ci sa bir mbakk gi mu diko réservé téré wut yang koy tour ndox tan ak lolé amul len communiqué ñom ñaar mbakk ak sakara amul len communiqué xam nga lolu yalla rek ku mako man de nga de nisyanu za fateli fil fardi ci kor ak farda yu jibu day waral qada fay moy jubu rek lolu malik gem motax hadith bi ne ku xor ba beccet nga lek yalla la lehal yalla la nandal tekki wu do fay hadith ba legi waxu do fay niwu ci ndax ku xor ba digg beccet nga jubu lek da nga tit ci kor gi nim foré man de yakuna man de yakulena yonentou bi ne la attention dalal la fa fit yalla la ko def lo mali ne nakon lolou limuy tekki moy xam nga ca bakkar rek
waye du téré bu passé da nga fay ben xon kenn du ma def de nga def ka sabqi niki jitu moy rëcc rek duggu bima saaka ci lam doon soccio aw ta mad madama mu galax ni koko doon galax ni ko mu rëcc la duggu da nga doon soccio doon ak ci bant la mu duggu da nga fay ben xon wa saqu sik fil fajr ci xaru fajar nona aw al qurubi wala suruk jant ba aw ibtila'il balghami wala wannu khaxtandiko al maghlubi ko boñu bëde ku ñotal waxtu gaxtandiko bo dem genn mu faré mu dugg non te genn gut gemmañ ji non waye bu demon ba genn gemmañ ji tekkaliko ki bu duggé dara ñew ci itimi sa dana xam ñu fa dakk nak na wannu khaxtandiko yi dal nak man ta yaq koor gi mo wannu taflit ko mang ci gemmañ ga rek ba tay fa la dëkk waye su fekkon fa gennon gemmañ ji ba nekk ci loxo ba ci kaas nga wannat ko dana yaq sa koor aw hamidan ba aji tay fi nafli ci koor ak nafila fitran ak dok haruma go kharamale nako walaw aqsama walaw uqsima donte gëñef na xalé ci won bi talaqi ci fasé sa xarita ñew ne sama ndabali gënalé yi bo ci lekkul mu fay sama jabar ji ba tax nga dok ci koor ak nafila la def nga lo xamne ni lu harama haram la de nga def koor ak nafila bo ci xasse duggu warato ko dogati ya jaayante da ngay fexé kon manam mu ma de nga def motax ba mu waxe yi nga xamne da fay waral da yaq koor tay waral kafara mu dugg ci yi nga xamne da fay yaq koor te du waral kafara de tudde umani yu mula notak waccu mula dotak kaxtandiko yu mel nona yeb dara du ci waral kafara de nga def wala qada de tak fay fi ghalibin ci ajnab min matin ci matiw aw qain wala waccu aw min balqamin wala qahtandiko wala denga aw manin wala maniyu yoy man ta yak dara man ta dual kafara bu don fay timit waral kafara denga maniyu mo don not genn lol sax liñ wax moy do fay amul fay amul kafara wala qada fi qalbi waccu mo not genn qahtandiko mo dum not dugat man ta yak wala maniyu denga wala masif wala denga masif bu ñeuk bi wala zubabun denga du ci akenn weñ denga wala zubab du ci akenn weñ ghabratu tariq ak pendeb yoon wi ngay dox pousser bi ñew dugg ci sa gemmañ gi jall do la yaq dara aw sani egypte wala aji liggey ci sima aw daqiqi wala moñ kuy moñ ba lam doon moñ ya dugg yaqut ko waye bo ñewé di setan nak wala dafa lay duggal wala nga gis ni mbolo ma nga genn ci bisop gam wala siara nga na dem setan ba mbir ma saraxam la da fay fay wa khamsatun jurum tu kufaru def na kafara le fi am dia sen ak fay ila bi tawili qareeb nuru tawilu qareeb yu'saru ko def na ngantal ko waye fi dama dan ci wer kor la wax de ak de nga ka dong bi ikhtiyari ci ciobare ci tan farafahu moy ak yekatem niyata hene oto ba ci digi wacce ko na sanna sama yene da nga fay da nga kafara bi nahari ci becc aw akalan wala lek aw surban wala nan bi famin ci gemañ hamdan ci fay waye bu jare ci nopp dem da ngay fay way do kafara aw bi jimaayen wala bolo ci fay hamdan da nga kafara aw manin wala manni qasada bob jibna ko ci ya def sa bop def ba def al istinna manni yu genn da nga fay da nga kafara de nga def yeb bula arrivé ci beccagu yaru koor yi da nga fay da nga kafa de nga de mo ne tawilu qarib dudul lo xamne nak dafa amé ci tawilu qarib moy lo xamne bu ko lamagne waxé xel mu rafet da na ko nangou de nga de xel mu rafet da na ko nangou bu ko lamagne waxé rek xel mu nangou nangou de nga bu fekké dafa amé ci tawilu qarib nak kon fay rek lay don way kafa bu gene motax tawil ci luha moy soppi baat bi wali sahiram ba bako don waral ba ca jégué nak moy bo xamné dafa sukkandiku ci tektal ta nekkon lo xamné dafa neub mu ni nga nek loko feñal boko don wax dal ta tawilu qarib yoy dal bu la dare mom dara neeku ci denga comme tay misal ku gis wéru xori wi ci digg beccëk bi mu dok tawil dagan ak dogam ga xam nga beccëk bi bo ci gisé wér wi ni kay ci hëlëk sa la waye nak du woro nak nga warona bayyi nak bam ki na ci hëlëk sa nak nga do wara ñak ko bu tawil na fonu mo wér beccëk bu ko gis nak sa koor ga jeex na wéru ngon ngon non
wala sax mu ñib ci tukkem ñëk xaru fajar mu kay horu japp ne ma dégg ne ko tukki rek do xor fekk fekkone nga ñib ci gannaaw ta yaangi handak ci bi yaangi ñew ni ci digi tukki ni fajar xar fekk yaangi ci won kon ngay ñaka xor waye gannaaw ñëk xaru fajar kay nga wara japp nak nga nga wara xor handak nit ñi wala mu tukki sax ci lu duhu distance wañi tax mu dok mu ne man tukki la deggon rek mu tax mu dok wala mu ndampatalu nak tax mu dok yi ay tawilu qarib lañ tawilatul qaribatu la bu la arrivé da ngay fay rek waye do ca kafarante deng nga way ya mom kafara gogu nak ala takhiri aji nek la ci tan lo ima ben adamu joxe siti na juroom ben fuk miskinam li kullin yal miskin gulu mudan aw sama wala mu xor shahrayni wila an ci toftale na saxanti ci mengale toftale na ñoom wila an ci mengale na saxanti toftale aw a'taqa wala mu gorel mu'minan jambu gem yalla dokay xadam bu la ne aw a'taqa wala mu gorel riqan jambu mu'minan bay aji gem yalla saliman jambu xam dafa mujj ci mbolem ayibi kon yi dañ lay tanalo bo ci def rek baxna wa man tawana ku yi xamtalu fi qada'i ramadan ci fay weru koor do fekkan muy aji sagan hatta ata ba dikal ko sani weru koru ñaarel wa de nga de allahi warnako ijaban ci waral li kulli yawmin ñel lepp bis ta'am muddin leel mu ma qada'i sumi handa fay koor ka kamurdi innika aji nampal qafar ko ragal na ala safiri ci doom bi tawdi walam yakunta neku sama fofale kinan kom kom li diiri ngir mana am nday njabal duko nampal aw lam yak wala neku tiflu khaliba yakbul nangu ci wa kudub yaaja aw hamilin ba aji hambu taqsa kub dana ragal ala man tahmilukum ambu ni ñep bu len li arrivé sharia mayna len ni ñak ko ay bu passé nak bañ tekkali ko sen ngant nañ fay bu tekkali ko sen ngant nak difa yeexantelu ba koor gi ñewat sa digënté bi xamoon nañ ci distance buñ mëna fayé kon dañ ko fay fan bu neñu nak ben mu jox ko fuqaraaw yeek miskin ene mi de nga de su fekke ne nak fi la ngantali dalé ba fi mi teggé ko fay xaju fi koor gi dafa jeex rek koor gi ñewat andal nit ñi hor rek way bu passé nga fay ko way do ca na tanté mu ko ben yeen di do ci na tanté manam ci def kek mu du denga way yustahabu sopef nañ fi diyatu ñottu lil harimi ñel ku magget ba man ta hor sop nañ ci mom rek mu nat mu du joxe ko alladina yutiqunu fil ta'ami isakin denga aw atisin wala ku mar dafa mar ba jegi dayo mar bu jegi dayo ba nga xamne man ta nanati man ta def dara kilahuma kum ci ñom ñaar lam yasundu hor kada naka ta'jilu gawe bi sukuri ci dok sopu nañ ko ko nit lu hokki man ta'khiru moy yexi bi suhuri ci qad am la wara jant bi kew denga wa sawmu waqfatin le hor sopu nañ hor taxaway wa harafa ci ghayri muhrimin du ko harmal ngene lam na doyna wa tasi'an sanam jurom ñaar jurom ñentel wa ashiril muharram dafa gëna wa tasi'ul muharram wa ashiril muharram jurom ñenteli fan ci muharram ak fukelu fan ba yepp sopp nañ dako mëne nga xor wa sittatin jurom ben min shahri sawal ci wëru sawal buñu xoré rek nga fexé ba tafal ci jurom ben fan da ngay xam yow la ku xor xatmi di don tu wax nako tafal gi nak na mu cene buñu xoré bes rek ay fexé ba yoru sawal nga fexé ba ci jurom ben fan kama salatatin niki ñetti fan min kulli shahri ci bepp wo bepp ko bepp wër amama bu mat lena wër wu nga fexé ba am ci ñetti fan rek boko defé am nga yow la ku xor jamono ci yepp denga yeb sopp nañ ko denga wajjaata daganna sawmu jumu'atin hor bisab jumaa rek tan ko baxna daganna wa tahri ak hor jamono sadda petol na sar matan yaangi tappe to ko dafa ay gëna ko tasfiiku faccu ba'da dhuhri kana tusbar baxna wa fitru man safara sopp nañ manam timit sunnal nañ doga ko xamne tukki na qabla al fajr nak lañ wax masafata al qasri bi sansa wañi bi qasdi fitri fek ci mi ci djublo dok ba nga bëgg tukki ni digënté bi mëna juroom ñaar kilometer ta soobu nga ci tukki ma ndëkk xar bu fajar ba bay fajar da jëddal fekk na la soobum tukki ma sharia may na la nga ñaka xor ngir dundal loola lool da ngeen na bañ ko laaje ki dafa bañ ko laaje ben on ay suruma afdalu fa ya fa wa anta sumu khairun lakum su fekke man ngeen tukki and xor mo gën laaj ñu ko ben sahabi yu ibnu habas mo ne ay suruma afdalu bi gëna jappandi ci yow rek mo gën su fekke bo xore man nga tukki ci loola yaqal dara ak koor da horagal su fekke bo tukke hand ak koage da ngay nek la gis yeureum la ñak horagal tamad mad galah tamad madul atshani galah ndiko kumar
da nga mar ba jéggi da nga digalam diko tuura sot ndox ci sa bob bi baxna kahti jamin li sihhatin ki ndampatalo borom ak wër lam yakhsha ragalu min asqami ci febrari gayal dara newu ci waye ko xawa wëré bi buñu jëlé dérétam ba mu yobbu ko ci gayal gayal da yobbu ko ci dox wala bëggu ñuko dénga walil marid aji nek lañ ngay wax né wa kërë wo sid nañ ñom fuqaw hijaman ndamb ci marid ñël ko febar wa dal ka kalmihi muslimin ki qaram aw denga awiq tihamuhu andak ak wala yabbi ko moy ma ko pare yabbi ko lañ ci andak yabbi ko nak lol lañ ci de waye bo mose kay mu jall koko mom waxatu ko muqaddamatul wahyi luñu jitali bolo sit nañ ko hay bu aliman fo xame ne xamef na salamatu insali mu cek wasal wa ila sulay hore nak wala horu yang ki xam sik hori mat haram le nak harum haram le nak muqaddamatul jimi do ñok jigen nak yu mel nona ta mu wor na le na do ki gele dara koko dara newu ci su fekke na nak horu la di ko def rawat na bu la hore na boko defe nangam lu da fay haram lakin li fi nek na iza amna bu gene man mi qadana fay wa kafar mu kafar wa haythu amta fu gene masi qad qarrara wa laqad qurira fakhalef na ñom al qada'u fay faqad qurira al qada' wa lam yajistu dagan li dati sawgi ñel borom jeuker naflan kor ak nafila mu jigen di xor rek jeewé beccëg yi dagantu hajjun hajj wa sawmun ak kor wa i'tikafun ak li'tikaf aslan ci kessam yep bo amé jeuker hajjak nafila kor ak nafila i'tikaf yi da sa jëkër joxul la ndigal ta dafa lay soxla dafa haram ila bi itin dara ci ndigal wala ho ñeël na jëkër jëf an yittelo mu yaq ko ala lati ci ndaw sa nga xamne yahtajuha dana haaju ko mum jëkër bi fal tasallahu na laj jëkër wala nga soobu ci da nga wara tegg sa jëkër wala joxe ndigal nga do ci aduna wala joxe ndigal ba nga dugg ci nak ko yaq mu ci waye bu ko rafa rafa nak mom amul droit dila ko téré momul ko téré yeb yalla la inna mata'atu al nudinga denga fil ma'ruf denga i'tikaf lay jangale ño takalo wal i'tikaf hukmu wa hatim fadilatu ganel la akalo la ci gëna neew yowul moy ben beccëk wa ba'du layla ak len ci guddi mota guddi ngay duggu ko defé legi bu ci nak sa nga ko takko kor ga sa nafi la yaak sa ñaan yaak sa jur la yaak shurutu wa sartam yi tax mu mëna wër tamisu moy jaxé xalé bu jaxé mu mënuko wal islamu jebulu defer mënuko wal masjid ci jak lañ ko defé al mubah ga de guñ daganal bu siyamo koor su fekke dang ko na def nak hajjuma war la fa fek futal juma ndax do gën ndax bo gën dafa yaq wa sukhluhu sukhlam salatuhu moy julleem dañ fay def niñ koy defé wax na fuñ koy defé la niñ koy defé nak moy julle rek wa zikru sikartu bi yalla qira'atun ak jang wa ghayru zalul li yu ko raw defé ci yépp li ihtikaf ka dar ci niki jang xam xam ka dar ci niki dar sun yahni ci xam xam aw kitab wala bëgg bind mu bari nak ni ci am sun bindu bu def nga ne refi i'tikaf aw i'tikaf wal i'tikaf bila kifaya ci lu dund bu doy tan ngay wara genn di wuti dépense kofu yeb ci nango yalla nango denga waqtilhu yaqko bi khuruji ji genn awil fitri wala dakh bo xamé yaquna aw bi dawa'il wadi wala way hoté bolo yi te moy muqaddimatul jima'i aw ka sukri wala menit mandi ci yeb bu la arrivé ci i'tikaf bi i'tikaf yi ra yaq jamu yalla bu xam do la nak ñun ndu dafa fan def ci fan yu mujj ci wéru ko ko defé fa lay nek ba yali feñ mu fanan ko bër xet rek mu dem jité ji mboloma doora ñi bi feureum way légui nit ñi soxla ye kenn xamu ci lu neere daan daalu ko jaxti kaf bari tu gaay bo leen fayé 500 000 1 million ni duggu xalwa waye bu dul loola jël leen sé te dem defi jaxti kaf te duggu xalwa gogo te ñun man nga ci tardé lu bari luñ la mëna fay faat julé mbolo ye rek mënu ko fi ndax bo xé def xal doto julé ti mbolo te julé mbolo yi ni muhammed doole la ci yoonu bi dele bani hitte won na sax xam ko ma taxawal mu jitté ni dem nakki kër ni xam nga amul ñaan te julli ci wul yow nga tejju wut nak def ñatti ka bo xam do dem ci mbolo mukk yow kenn julli kon da lolu dara jëru ko am lu mëna xay kon nak yoy yu jar na baye xel motax ñi bëgg sax di nga julli mbolo for duñ ko rañu boy def ñatti ka demé def ko ci jakka mu mëna fa julli suba rek takusan timis ak gay so fa neere def semaine defé ko ci juma ndax manam nga mëna julli juma ja bañ bu faat la waye nak ñun kenn xamul luñ doon légui babul hajji li moy buntu hajji wala umrata ko umra yaangi ci ñente juromeli ponk bi ci l'islam nek ñentel gannaaw tuddu batu sede bi
waye bo ci barge tuddu batu sédé bi di ben julli xor joxe ataka ak makka di juromel bi moko tej timit mom timit lañu jé faratal ci ponku yi ci yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ak xétam yi ñi né nañ jurom ñetté ak ca gaday ga ci la wacc ci la décret bi wacc baye ko ci suñu borom motax nak al hajj lugatan mo don tek rek al qasd sharahan nak moy teki al qasd ila baytillahi al harami li ada'i faridatil hajj moy jublu negab yalla ba ngir joxe faratay hajj bi nga xamne dafa lambo ay ponku xarmal jitu won ca wër kaaba ga dox safa ak marwa taxawayu arafah kenn ku mu ci ñent yi boot ay wajibat boot ay mustahabat boot ay sunan denga kon lolu moy haj haj nak ak nekkam di faratam alquran waxnako walillahi ala nasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabilan sunu su yonentou bi deggal nako ci buniyal islam ala khamsin bay hadith bay jeex rek wa hajj baytillahi alharam mo ci mujjii motax kep ku weddi warak haj dañ lay jappé ngay ku murtad da nga tuub lo ñetti fan bo tuubé alhamdullilah rabbil alamin bo tuubul ñeray la ci kéfer saxal ja day nek mang ci bank julit ñi ku saxal warak haj téré woné mom do haj duñ ko def dara dañ koy baye yalla ndax ngantal dir man nako dab ndax nganta yi yepp amna ci yo xamne ken ñu ko wax kon mom safana joxe asaka la de dañu xex ak yaw de safana hor weru kor la de dañ lay ray de nga de safana timit julli la de dañ lay ray de waye bi mom dañ lay daye yalla ci biir ñun xamuñu ko comme nang woné amna rek baxna de nga welante nak am ca gaawé ga ak yexé ga waxon na la ko ca bañu jang ibnu ashir ni ne nañ bo bu matukaay jumtukaay yembe rek nga wara dem ci safa de nga ñen ñene man nga ko yexé kenn ku ci nek nak ci li nga wax am nga ci tektal ñi wax ne man nañ ko yexé dañ ne ñi yi faratalé hacca hatam ñentel ma ca gaday ga ta yoonu ba nga dem ba ci hatam juroom ñent mu do wara dem kon yexé nako ñen ñane dañ ko wara gaawé ñu ne hacca kat xatam juroom ñettal ma lañ ko faratalé motax ci deewon ci la yonentou ba dem kon ñi wax nonu kon dañu hooté ci xat ñu ko faratalé lu ci mundi am yonentou ngi wax ci hadith ne cëpp ku yalla jox halal am jox la santé jox la yoya da tok juroom ñaari xat demulo ba loolu rëcc la bakkar bu reuy ñu ko la fay wax ci buy dal ci kaw ci hadith ba ndax timit yi bo mané rek demal man day taggo wir gi yaram day taggo sécurité bi timit yoon mi li ciabi timit day taggo dafa la ganis rek bu yagge mu taggo la tam al hajju hajj fardun faratal maratan wen yoon fi umrihi ci dundam lil mustati ñal ki hatal wala nan lil mustati ñal aji hatal fi umrihi ci dundam bu la yalla maye nga nek mustati ta mustati ni ko imam malik fi re moy ko xamne amna pass ak devis ba am lu mbayi kërëm bolé ko ak aptuna ci walu santé holuna yoon wa ba duñ ko dogalé duñ nangu halalam nangu ko koy fom yépp depo ci yow rek mustaqiya nga mo xam nak atan goko sa nga taxon di laaj ba hegg mo xam dang don yalwaan wala fo dem taxaw ci rew liggéey bu paré lo xama temat ci benen bob jokkale ba tekki baxna nun la ko cheikh khalil waxé wiyan yon rek ci dun la nak kaza nak non tusaru defna sunnal al umratu umra umra timit mom sunnal nagn ko boko mané nga def ko mom haj nak ben yon la yonentou bi sallallahu alayhi wasallam bam waxé na ya ayuha nas inna la farada alaykum al hajj fa hujju baytuhu ben sahabi bu khir taw nak akul amin ya rasulullah yonentou bi nopi xat mu ne lañ wara hajjam yonentou nopi lu yag mu wax na kene bam paré na la wax ne fuma yamate ham len fa suma waxon waw rek haj nek lu war ci yeen haj mu jot du ngeen ko man bayi len bari laaj mo xala xel len jitu won ndax bari laaj kat da fay waral bari waral
bari waral kat da fay waral yokkat ak tanuy waral yokkat ci lu war ci lu bax da fay xagnee wu reey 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 motax laaj bu bari baxut surutuhu sarta hak islamuhu moy ak jebalom hefer hak waru ko weru ko makka xam nañ fu la ju dayni sax ko dohut julit do dug ci ñaari rew yere ñaari capital ya madina ak makka huriyatuhu ak ngorem jam hak werna ko way waru ko motax bu haje ci njamam ga bu gore hadal lisan ga nga gatchu ci losam batay wa haquluhu ak khalam dof haj waru ko weru ko bu loko ak masoram khale bu masoro bu haju werna ko way waru ko bu deme ba masor hadal lisan ga nga gatchu hat ci kom batay istiam ede nga istitaatu istitaatuhu ak hatanam ko xamna ni hatanulo ne ko mustatiya deug deug haj waragut la so ca janko anten luma ca gobe gar ko nak ba far def ko batay werna la de nga de istitaatu waxon na la ko niko imam malik firé bo debé ci borom xam xam yi kenn ko timi nam ko gisé bo de delo ci fiqhu wa bi dana da definiral ñenti ngir yi kenn ko ne bam ca wax de nga de wahiya mom istitaatu lay firé al wusul moy joti ma arujoy and ak delu seem ila makane dem ba ci place taw yi su bop dana dundu mal amni and ak sécurité ala nafsin ci bakkan wa malin ak alal ma adail farbi and ak mana joxe farata julli yeb bendula fat ci waxtom wa bokoy def nak wala machine don ci doxé tank la aw su'alin wala laaj yufdi ko dana yeggale ko batay timit muskatiyah nga kon yegge nga ci ne comme imam malik daganalu julli ci avion lañuy julli di ca mëna sujjoot da fay tok ci kaw suuf wala mu lu tok ci kaw suuf avion bi nak bu taxawé décollé gut man nga ca julli ca nga mané rek bu xasse décollé nak téxlé ko na suuf doto ca mëna julléti kon nak bo waré haaj yi farata war la faap ci yoon wi ca muxtar mak daruri yu ba malik néna haaj makka wacc na la motax suñu afrique ji su janta ak lu gëna mel ni ñun ci soori way bu ñi haji dañu xir rek ci sopp yonntu bi waye haji dal wacc nañu buñu jappé né mënu joon joodu ci avion waye borom ñi ñent yuri ci def yépp Abu Hanifa Ahmad ibn Hanbal Imam Shafi'i ñom seen ñent ngir yépp daga nañ nañ julli ci avion ko démé ba ci Air Saudi ya ba sax amna jakk ci bir Erba ñun ñi julli nañ fa ligi def yon umrah tabarakallah kon mu ngok wusulu denga so mané dem nak ba mëna depp rek ci Mali ji wala nga mëna xit ci Gambie ji nga xamné dal wax dëgg yalla digënté bi amatu problème so wa batay mustaqil nga fekk holu nga sa bakkan sécurité bi holu nga sa halal buñ ko yaq yaq gulay fam nga mëna joxe farata julli ya ca waxtu wa ndax nak fonkab julli mo gëna for fonkab hajj denga mungok arkanuhu ponki hajja arba'atun ñent la fa awwalu bi ci ndek ihramu moy harmalam harmal nak fa bot ay sunna ak ay wajibat wa sunna sunna leef na ci harmal kuslun sangu yusalu gog def nak jokale ko ak harmal ga comme nit ñi sango janaba rek way sangay buñu sopp la talbiyatun wax la baykahu bo harma rek commencé labayka nak nga wara haj labayka hajjan wala labayka umratan wa hajjan su ko defé muy allah labayka allahumma labayka labayka la sharika lak labayka bam jeex wa rak'atani ñaari rak'aya batay yi ngay jang fatiha qul kafirun fatiha al-ikhlas muy ñaar rak'ay harmal wa libas ak koday bi ridan lambay wa asiratan ñek bi dang koy hoddo bi nga terax la yoko wa na'lun ak dal yoyep nga def wal madas ak madas moy deug way moy dal yo xamne amul coquet ta murut sa ciir ye ñukoy tuddé madas de nga legi sama nga ne charaxu rek de nga mu melni kon yi dafa nek ay sunan yenn yi nek ay wajibat yo xamé na ni harmal mo len bot wajib way ki bu ñëk bi ponkap ponkap ki bi le mo len bot wajiba pour ku na fu nga waxe ci ponku ci xaj
bo ca bahi rek da fay yak sa hajja amna ci ñu na dabatal amna ci yo xamne jamono la laaj bu xasse passé kenn mënu ko dabatal ati ana ci wax lu de nga mu ngok mom hajj boko sété da fa am ñaari miq da fa am miqay jamono miqay jamono de moy ñett wër ya alquran wax alhajju ashurun ma'lumat ñi ne xori digi tabaski ñi ne tabaski lepp ñi ne fukki fan ñi ne ñaar fukki fan ci tabaski am miqay jamono nak miqay kon place fa nga ñewé rek dul hulayfa ñun kon fofu dañu baye ko ma deuk munawara mo dul hulayfa lañu harmalé wax bu nek fa nga harmalé waxon nañ ko ca bañuy fi ibn ashir andona yow ca xassab yaram lamat sa to hette nak ya ca haju denga mom harmal momu amna ay sunnati awajibat ak mustahabat waxon nako sunnal nañ ci harmal waxon nako ci ko harmal gor laak jigen la donte ku yore regal man na harmal na sangu sangum janaba donte fa xamne ki dafa yore regal sax sangu mo dañ ko sopp rek way du lu meun jinn lola mu defé ko ci ndoxam mutlaq sangu ma nek lu jokku ci harmal ga wala bu fekke da fay tekkaliko bu mu sori jam rek yere ya sol ga denga ba muy harmal fek nak wex na kawari fokatan ya cugu cugu ya nek ci yaramam wo yeb mu peñe kawaram ga waye bu ko wat ndax buy wat buy haddi jot buy buy jexal mana xamne mana defé dara de nga mana defal cugu cugu nga commencé timin nak julli ñaari rakaya lambayo nga sa armal ga julli nga ñaari rakaya commencé nga labbayka allahumma labbayka mu ngok sumatina bu top teet ma lepp lo xamne yuhitu day fek al jasada yaram ni luy fek yaram bo xasse armal bu ko defati wa ashir na nga mandar gal haddi sa haddi idan fofalay waqal da nga rangal ko wa yoy yeb xamatu ngay jënd legi tigela ga yoy andi ko yow sax do ko gis kuy gelem ñu laj ko dik ba na fi nga armale ngay xombati sa haddi bi mandar gal ko ci jaga ñam ba su ko defé nak xomat ko nak jëm commencé nga wax la bay ko jëm makka sa armal ga firnde hu na ci wax firnde hu na ci jëf jëf ga moy dox ko jëm makka wala la nga wax wax ga moy wax Allah labbaik allahumma labbaik ganaw bi nga tege lepp luy tek cieur ci mbubu ci pantalo donte jaro la de nga sax ci ba'd asabi'i amna sax ñu dem bané kurus sax bu ko tak ci sa doxum téré galaaj yoy nga don tak ci sa ki bi ci sa loxo bi yépp tek ko yépp dañ koy gëndi sax bi de nga yoy sax da yam lañ ci fulla boy dem saay da por ba rek xamna ñu lay visit mbolem téré yu gis nga takko sa ndigli ba nangam rek nak dañ koy tekki kuy dem ba dem ci yoonu ba di galaajo yoonu doyna galaaj matatu ko de nga mata bayyi sa téré yeb nga dem nona de nga ngok mo yow mi nga xamne yaay wajuru xale bi na dañ la ñu xitabante ak yeb yi nga wara def nga defal ko xale bi timit mu wara raflé wu ci lu ñu ñaw ak luy tek ciir ak lepp lo xamne man na ko don nga mandal dal sa haddi yu ñu nak xotti ca jagañ ba muy gëlem ci jarañu ci walak ci amoy ga amna ñu ne walak nday yor ba lañ koy defé ca doxu ga de nga mu ngok lu xotti jana sax jorum muy bari da tol fam ñaar yu baram rek manam pon poli baram lay tol de nga sumatina bu ma top teer lepp lo xamne yu xitu day fek al gasaba yaram wi wa sari na nga mandara gala hadi yo hadi yuma itan fofare wa qal da nga rangal ko woro kuno ponko ba sani bu ñaarel ba tawafun moy wër yu faalu bob def na def ko bu fi nek na ci wër ak ji nek na ci wër ki so wajibatin juroom ñent yu war yu jaalu yoy def na def tajalu yoy da nga def ko fa'dud liman ma afturayni handak ñaari lab yi lab ci hadas lab ci khabas lima leca satra sudra sa'ura muwaliyan bir mu ngay aji mengale aswaat ko yonam ya fi sabhatin ci bir meme nek juroom ñaaral ya nga wax ne de nga wa yusraka de nga fa gis mi ka sa jëm ci après do nang ko soril istighal la gis mi ko sa jëm yu soril ko après nang ko soril de nga de an de nga nang ko soyil fekk ba ngay wurtu fi sabatin fekk wal baytu neba yusraka mi ngi sa chamoy
fa gis ma ka sa jëm ju soril ko après do nang ko soril an bunyani walis tabakhi neba dang koy wërale wa sha darwani ak sha sarwana ab koñ la fa bo xamne dañ ko yokke won ca kaaba ga bo demé dang ko tuddu muy limé ni peron ba yoy timit dang koy wërale waye do nekk ci biitam dang koy moral denga kon soril la sa yaram sha sarwana gogu tabax bu ndawa ndawla bo xamé dafa jokk ci miru kaaba gi denga mu melni luñ ca xew ci rido ba bouton melni ab collier buñu xew ci bouton dang koy wotale waye du wër nak diko gënal denga am nañu ne sarwana denga wa an sarwana nga gëna timit hajarul ismaeil aw dag la fay lang koy xol ca gannaaw nga wotale ko waye fekkona nga dox ci sarwana bi wala mu nekkon ko xamna ci wërem ga dafa teural loxom ba ca kaw loola ñu jokku ca de nga aka kallazi ba'da kon ñu ne loolu du bax da kon dal wëraale ko rek nga dand ko diko duggalale peron ba loolu lepp ci bir de nga fa'dun nangalim ma'tuhrayni andak ñaari labi satrul awrati waliyan mi nga ji mengal aswatahu ana julli gar la bu fekke da ngon wër ba julli ñew nak tawal julli fa ngay am rek su pare nga continuer sof ci yoon yu mat ya afi sabati wal baytu fek mbir mom neba israka min sa jamoy fa gis ma ka sa jamu ju soril ko ay abadu soril ko an bunyani wa sabah kaaba ga wa sa sarwani ak sa sarwana wa kaunu hadha nek kile dakhilan di ajta masjid jakaja da ngay dugal ci bir jakaja parce que jakaji mo wër kaaba gi way bu wax ne ma ngi wër jakaji mi wër kaaba gi dugal ci bir jakaji ba fay doora wër nak kaaba gi ci biram la wax ne fas jun na nga julli rakata ñaar rakay maqam yi nga ibrahima ibrahim bi mi tax sanc ba fam wacce won bagage ni maqam ibrahim ben bula nga ba bo sobe ba xol ko dang ci bandar gabru dem tankam ba fofa ca gannaawam nak fas gannaawam nak sakkan la ba ca taw safa yepp ca la bok bo ne gannaawam rek nga sa ci bul bi bu gaay wër ak daanu sa taw wa sunnatuna lif na machine doxé tank wa du'a ñaan wa rajulu go yarmulu ca kanam dana ñek talasata aswat ñet yoon ya wala yu ñeuk ya waye jigen bokku ci te lol timi tawaf ko dom rek waye yenen tawaf yi bokku ci wida du mom ifada du mom yeb ngay dox rek fay yi nak diko taxona juk nak moy sahaba yi biñ baye ko madinatu munawa ñu war def sel tawaf ko dom muy tawaf ziyara dañ koy wax ñoom sax ñi wana bëgg won nak xefeer yi makkay ne len ñi ngi japp forso am nañ doole lappu ñu yoon joxu yaron tu bi digalon len nak ñak yoonu ñepp yi bañ xam dañu ñu xam doole nit day sagal bopam nga debé nak bar ba légui ay la boba daqo hatte ba defo ba légui ni mo ta fal légui fi jamono toll bo febaré xam ñu lay set ci xawla ju nga deugar deugar lu baaxa baax nit day sagal bopam légui sang dugg ci lo xamné mënoko ngi sagal sa bop rek waye sagal sa bop nak bay sang sagal sa bop nak ba tek sa bop fu la nit ñi teggu timit su boba ndax fi la nit ñi tek mom bo fayé gutim lu la lo waye sa yo tege sama bo heegu rek fa lol mo lay lor ko rek mo lay lor denga kon nak lolou ngay wax salisu ñettel ba sahyu moy dox digante safa ak marwa waye ya ngi ñeké safa bi don taxo waxon sahaba yi ne ibda'u bima bada allah tambali len fi yalla tambali ta yalla bima inna safa wal marwa la wax fa yabda'u dana tambali bi safa fal maro top marwa sa yeen ci dox sabhan kon juroom ñaar ci kanam sabhan juroom ñaar wilan ci toftale fi safa mbir muy nekk ci sel wor ganda sel de baad mom nak baada tawafin gana wa wor lay don wajibin kay aji war say ngay aji wir bala sa dox safa marwa ge mana war mana wir day fekk tawaf gu war jitu ko niki tawaf ku dom de nga wala tawaful ifada jitu ko tawaf go xamanteni yakku ko sa tawaf yakko nga irdaf ca sahyu bi du meuna wer motax mu ne won wi nga xene bi lu jobi ci lu war ma tafrih handak leral ga masnunu liñ sunal batu moy tambali bi takbil al hajj ci fon daj wax de nga de bala nga dem ngay fon daj ba pare ko gëna won ka yo pare do julli nga ñaar rak ci maqam ibrahim delu nga fon daj wax su ko defé nak dox tuti fay deggu sa deggu dem ca safa wa dina nga taxaw ci kaw bajwa jakar lo hajarul aswar xol ko nak départ nak motax mu ne nak wa yarqadana yek rakaw gor
bi safa ci kaw dañu mar ak marwa jigen mom du yek kala ka naka nonu israa'u gaaw bi mi lay ne ci ñaari dojja legi sax amatu fa dojje ne tuñ fa ñaari lamp yu wax rek lañ ko def bo ci yek gar ak ñak ñakal mo tollo nak samsam bu fa mësa na tollu rek mom sayyidatuna haajara doon ge yuuxu mu tamu namu tankam kaw ko yokku ba legi nak fi yalla yoona lolu ko fa demati ñukki ñukki do jëmu defoon dang ko def denga kon mu ngok masnuno ba patu mu ngok idraw bi mi layne wayun dabu def na sopu asitru sitra wu fi ma turina na ñaari laam dox safa ak marwa sutural sa'awra ak laap ci hadasa qabas dañ ko ci sopu waye buñ ci wër kaaba ga da fay nekk ci lu war ndax at tawafu ka salati ñu ñu tollu denga bo jele ñak ya ngo ca ganna waxon nako donte la ñak yoy ma waxon xam dañ ko sopp ci tawaf ku doon donte nga xanu xale ñakal donte yow momu def ko da nga febar ñukki ñukki ku leen xanu nak da fay ñak ci am kartanam rek nam ko mané ñu ñak yi nak goor rek la way jigen bokku ci ñak yi ñett yoon yu ñëkk yi rek la fi haqi denga ta timit ñak yi ña baxé ko biti dëkk ba la waye ñi def tawaful qudum nek makka ñu ne duñ ñak suna luñ ko ci ñoom denga de waye sopp nañ ko nak denga sopp denga ñen ñu ne sax suna luñ ko sopp luñ ko waye suna luñ ko sopp luñ ko bu jigen waye bu goor nak tamu baye ko ci yañ ko wax ba fu mëna baye ko bëgg nañ mu ñak ñett yoon ya mu def nak mu ñent yoon nga ci def nak mu dox ko sa yo ñewé ci hadjarul aswad nga foon ko ci sa jëmmañ jilé sa bakkan bi soko mënu nga tek loxo ba fo tek ko ci foon ko soko mënu nga yëkëti loxo ba tollaw ni allahu akbar mom lañ ko bëggé dél la rukunu yamani nak mom sa loxo rek mom nga cey tek mom mo xamul so tiwu ñu sunna lu ñu diko foon denga denga mo ngoko legi timit bam jéxalé ci lola mu duggon ci dox safa ak marwa waxon na la ko ca ak lam umbu ay wajibatam digante dox safa ak marwa la ca war mom timit denga juroom ñaari yoon way taxaway ya da fay nek juroom ñett boko calculer bo ñewé ba ci ñaari doj yoyé muy ñaari lamp yeen fa def legi nga xawa ñak xawa ñukki ñukki nonu mom timit nak da fay nek ci gannaaw wër gu wër waye bu ko wër jitu wut gu wër dox ga du mëna wër denga saay denga mu wok dina sa ñaan ko da nga mu wok bo demé sax mom saraa bi dana la wax digënté bi ñaata mètre la rabi'u ha ñentel ba huduru juz'il jabal moy téwé qaju dajba fi lahatun ci jande ko min laylatin nahr ci guddé lajja jani dina ko def ko yu ndabu soppef nañ sax jamono jojo ru ko bu wax sama zakkar top goor yi yaqi goor yi yaqo mu day taxaw aw yeen ci wala mu tok man ka nga xam la yaqbiru hatanut soko mané nga nek goor dal waral soko mënut nga taxaw so démé nak ba yeen ñu mëno taxaw nak da do wara tok mom dal ir ba jent bay son la fekk fofu rek bu la fekkon fa ngay ataya baxna bu la fekkon fa ngay nelaw baxna way na la fa waxtu wa wonona fekk tan nga xamna doole lol yar yonentou bi neena yalla dana fu ko rewo wa arafa ci malaakam yonentou neena tanu al hajj arafa lol limuy tek li hepp doole ci hajj rek moy arafa kon arafa lo ama am doole la moy place bi yonentou yalla adama dajé hon ak sayyiduna hawa mo tan ci defo makanu ta'aruf denga de waye demi batay arafa la dana bari ko xamne da ngayena yene bokkon wol sa fofa ñoni señante dana bari ko xamante yene ñu fasante ko yore arafa ba tudde fa ay doom place la bo xamne bu barke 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 la denga de mu ngo dana ci wax lu bari bari nak ci arafa gogo baye comme dañu nekk ci buntu bi rek ci jangale bi ñu ñu nekk ku ci bëgg xam lu gëna yaatu bo topé sharah yi dañ ci gëna xam wa wajibatul hajj way waré fi hajj asrun fukula yujbaru defna jangé ko bi dami ci deret denga de fuku wajibat ngi ni ben bo ca bay rek dang koy jangé deret denga
ifradun budul ifrad ci boru def na dengé ko de nga bi hajjin ci hajj def na dengé ko dere ko hajj hajj budul ifrad da ne ko makka dang koy dengé dere way su fekké nak da nga def ifrad don tudd ko makka do ko dengé dere motax imam malik ne hajj yeb ifrad ci ben ndax moy bi nga xamné damu ci yeres yeb dañ ko dafa am lu ko dengé tam malik dafa gëm ni tim yoronte bi hajjam bu mujj do nga mu hajjam ifrad la ko def bo dimé nak ñoom imam ahmad dafa gëm ni xiraan la yoronte bi defoon kon seen yoronte yoyé mo tax ñoom ba ca gën li la wajibatul hajji asrun de nga def nga xamé tay boko defé da ngay wara jang de nga mu ngok de nga wa ahrim na nga harmal minal miqati cha miqaya harmale cha miqaya boko baye da ngay tur deret suma talbi top la baye ko boko baye da ngay tur deret suma tawafu top wuril qudumi ngi tawafu qudum gi tub digo da nga feñal ko koku timit boko baye da nga tur deret yeb da ci wax bo demé nak ñan ngi dañ wax né haji ben kelu ci mi nga haji hobbi gën ci yow rek su fekke da nga nek ko xamné da nga téla ñew makka li gën ci yow moy nga def tamato ndax sahar ma du tilim su fekke da nga yéx ñew ñetti fan rek danaka nga wala ñaari fan da nga gën dem mi nan man nga def ifrat de nga su fekke da nga nek ko xamné borom yi hitte nga da ngay liggé ak yeneen soxla yi nga def man nga def tamato de nga fenn ku nek la dañu japp ne mi nga hajjo ci sa comportement ak sa liggéey ak sa taxawaay am ci jamono bi nga xamna ñoo won deug bu deug andi lan nga wacci li laylati nahri ñeel gu deug lagga bil mashari ta masarul haram deug nga wajma na nga boole way mo dana boole manam li isaay ni ñeel ñaari jeey timi sa jeey akhir nang ko yex def ko ci mo taakhir moy tay bo baye ko arafa lele ambutias am nga khat lol bala nga yegg fele sax fek jehe gi mom jotna bu yag kon da ngay bolé timis ak jehe timis kenn du ko wañi nga wañi jega fek timi dang ko yex lo gude na fofu dañ ko tangi dul la yonntu bi def wacc goga ñi wacc fofu timi ci musdalifa suñ ko defu dañu tour direct de nga khasir na nga wañi na nga duufu awi xlek wala nga watu so baye duufu mba watu da nga tour direct warmi na nga sanni jamra fi minam sanni yoy ñi sanni jamra ben xeer sax bu ci manke tam luñ ko dabatal ci passala da nga tour direct wo bit na nga fanal la ya dara mi ci gudde sanni ga fiha ca minan bil muna andak ndegeet fan yoy nga war fa fanan timit ñaari fan ya boko baye da ngay tour deret ñettel ba ngi wéna fa man taa jila fi yomni fala ismaale man taa khara fala ismaale ñaar yu dagan ñoko dajé fofa bo sanni ñaari lu fan ba rek wala ñi xéma nga dem sanni ci dégg motax mo nek ci tarki kulli sha'iratin aji nek la ci baat baye bepp mandarga bepp min ha ci mo wax damu deret al ibulu gelem a'laha mo ci gëna kawé wa adna ba ci gëna suufi al qadam moy jatt yépp bo ci baye lool mo ci wax de nga faslun dila tekkale wax fi muharramatil ihram ñu haramal li harmal bo xasse harmal fam li ñu haramal day wax ne harimi na nga haramal nisa ci jigeene ko fa sol gang waqtafi na nga doylo ak bu ñeeku rek na nga doylo bil wo ci xarxaram wal kefer ñaar tenk tak sheikhu mu ñu ñeeku min haaju jigeen nga waye nak min rajulin ci goor li wa ci ñal xarxaram wara se bako faqat dong ño wara feey wam naw nang ko tere mimma qad tahata ci lu pe ciirem aw rabata wala mu nek lu takku heewul way bu jigen mu dara nek ci mëna fa sayide senegal wam naw ma nang len tere ñom ñaar ti ba geut wal idahana ak diw wa kullu ma yurafu lepp lu nafaal insaan do adam da ko wara bayyi kom nan ka xad li xam lin kom ray teñ aw xalami fuuri wala lelli weh aw halqi sha'ratin wala wat bop aw ka nafsi sha'ri wala wef ka wax wa hafnatun gufin fi qamatin aji nek la ci ray ben teñ ba ñaar sax aw fuuri ndol dag wenn weh ba ñaar sax aw sha'ratin wala kawar
ba ñaar ba ñett mo tagu juroom ñaar wa fidyatun njotu warna fi ma kafara ci lo xamne bari na amna ñu lu bari ci kawar moy lu mat juroom ñaar jëm kaw amna ñu ñett na tiit wa in ta'addada bulimo wa in ta'addada bulimo mujibun luy waral njotu ta'addada limu njotu ya timit di te ngul lay waral njotu defat ko da fay del ludul ila bi arba'in gal ñent fayla bo defé nako bi tawrin ci tafale moy ci gaaw de nga def aw qaddama moy mu jital saw ba yere ala sarawi li ci pantalon ba xam nga sol yere bi rek pantalon ba rek waron na jot nga jilat simis tek ko ci kawam so wa ben jot doy na ca aw fannihi wala njortom sax ibahatul af'ali defatam jot bi dafa def ta'wilu kharib aw nawa wala mu len takrara ba mako nga def sol ko solat ko de nga am dam ci tay fa faala mu def ko boy yeb ku mu ci ben jot rek doy na wa hiya mom nak jotu ala tahyiri nek na ci tanalo da fayri mi ngi melni ki fayra rabu rab sahara hasalul hamna satun gatt mo ci gëna saala mo gëna kawé aw fasum wala nga ho salata ñetti fan aw sit aw itam wala nga lehal ci tan juroom ben miskin kenn ku ne mudayni ida ala takhir bo ci def ak baxna ay gatt wala nga hor ñetti fan wala nga lehal juroom ben miskin kenn ku ci nekk la jox ko ñaari mut wamna qiral ala al insan ci dom adama juharmal de nga qataha sajari dag garab nako ko tere de nga tere ci dom adama ji di waral timit bakar dag garab ci xurumba de nga ci ko xamne dafa harmal wala ko harmal yeb ñoo ci xam xurumba di ko dag garab ila sana ndare lay dur wal izqari ak mbagn fala yi man nañ ko dal way yum nako def na tere saydu rabbu li bari ñal ko djub jeri rabboy ko djub jeri fil harami ci hurum ba ko xarmal amuto droit di rabbu ram way ko djub jeri mu nek ci hurum ba aw saydi muhrimin wala rabb ko xamne dafa harmal indi ci nang ko waral non bil qabli jaraja bi hukmi abdullayni jihad tan ñaari way mandu jasa'un fay jasa'an fay mislama qatalu kam lo xamna raynako min naham sujuri kar khat qayum bu khaynat nako aw qimata sayyidi wala qayma ira wa idan bawale matmuhan matuhuman muy luñu lela ci ñam aw sawmu wala akoram hala ko limu din ci bepp mu yoman ci bis damitu mu mu fay ko fan bo xana bu mat la kon dang lay tanalo mom timit ci ni tere nañ rab teran nañu rebb rab way ko dug jiri ci xurum ja de nga de dana haram timit garal ko rab wa ci jiri ja garale ko ci jiri ja mu dug ci xurum ja timit haram na di saydil barri fil xurumi li muhrimin lol nak mom haram na ci ko xamne dafa harmal wala ko xamne dafa hewe ko so raye rab wa wala nga rebb ko ci fiir wala nga tital ko fam jare ca de yoyo ye dagay ser rab wala am tolok ñaari way mandu gam gam le ko su ko defé nga fay lu tolok mom ci juri keur ya ray nga batom ñu ne mok baye tolok denga ñun lay denga motax sa kon yoy yeb nga ray buki ñu demal setti nak ray nga timi nagu njaal ñu ne setti nak demet denga ben bu def am tolok rek yoonte bi jangale won nako borom xam xam yi timit tudon nañ ko ci yenn yu ne ci lan bon tolok ca juri keur gi le jenga wala ñu ser rab wam tolok ku ko xayma won ngeegam nga jinde ko bu tolok ci ñam nga joxe ko wala bu ngi kon ton ci ay muddu nga xor ko wajasa daga na naqadul fariray janax da fay lore yoon tu digle nañu ray ko ci harmal ak ci lu dur harmal yeb wal quraab ak baxan yi wa abisi bay ak way jalgati ndek menti ka kila bi niki xaji wa hayati nak janu li datin jurkul wa aqrab ak jit wa binti harisin ak bintu harisin wuru tayla ye ay rab lañ fan su bi nak ngeen askane duk ru tayla nak ak jahar manam ñom soregu ñu tanki kanaw yi ñoy gëna kawé tanki kanam ya de nga de dagan na ci ko harmal mu ray janax de nga mo xam ci hilla jala mo xam ci hurum jala da fay loré
yonentou bi diglé won né pour ñi ray ko mo bëggona lak mo bëggona lak tiré yonentou ba li tiré ke néga yonentou ba mo jaxam ya la ko sonu nako lak sa bo démé ci tiré balé mu watta ci sharaha wu furqan mi bi wax na ko dana dagan timit ray baxam yi li ci ñi de nga dé wala josu lahu aidan qallul ghurab idha kana nak la yantafi'u illa bi qatlin mu ngi bëgg lor sa ray ko rek mo fi sa mom nak cieli ciil lañ koy wax rabu ñu lay doon bo xamne da fay loré di fekk ay bagage ak di man na sax gañ suñu xalé yi way jalgati ndak menti ti man nga na ray ak menti yi loré xat bu xiru gayne fa faandu jane yeek yoyu jaan nonu li ci ni ak jitt yeb jitt mo fetton yaronte bi sallallahu alayhi wasallam cha djibem nga sallallahu alaihi wasallam de yonentou ngara yeen ko ci wurum je hel ji ya war mala ko am dañu ci fon de fet le tak di newu tamon de de nga mu ngok li ci de nga mu do yeb mu ki beug loore di ay loore ka dañu bintu ay rifin mom timit da fay loore dañ koy ray mom nak haye wan la wuñul ko da fay jeng da fa ñuul ñuul bo xamé da fay xawa melni lu verte da fay fekk ci pax ni ka fa kaw ni ro musi siru yi de nga dañ ko ñëralé musu siru yi tanki kanamam ya ñoo gëna gatt tanki gannaawal ban gannaaw ñoo gëna gudd de nga de ru tay la timit ci xarmal man nako ray yoy yeb timit man nako de nga fansu bu mom takkimir ci li bayt la ko man le bayt wamnao nang ko tere al istimna ak sakko genne man yow al istimna bil yadi la al istimna ci li ko man do hal mo xam xola ay imasat yoy bal yete sama ni di genn da yaq saal wal jatt ak lal jigen wal qiblatu fun wal jimaa ak bolo wa afsin na nga yaq bi sala fi hajja hajja qabla al waqfati jekata way wa khafa bu ni mu la dabe ci taxaw ba fa yaqul aw ba'daha wala gana taxaway harfa la dab da wala mi fi dafa guton tawaful ibada bi jamta hand ak sabu jamratul aqaba yi ba mu sa jey ak wal hajj hajj kal umrat ni ko fi ahkam ci hatte ci sa'i ci dox wa tawaf wal ihram fa lim hute mom nak ligeyam ba ya makala hel hajj nak amna ci ligeyam ba yo xamne da ngay dem dem makka dem fi dem ci biti ci mina nak arafa yoy waye hajj nak mom umrah mom leppam maka jahal kon lolou moy buntu hadd.